bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi allasi xalaqa fa sawa wallasi qadara fa hada wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar waaye di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi waaye itam ñu ñëwaat fii ci Madiana ci kër Serigne Abdou Samad fas yéene àndaat ak yéen ci liggéey yi nga xam ne daan nañ ko amal te mooy ëtti murit waaye bala ñoo door ñu nuyu ki nga xam ne mooy borom kër gi te mooy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké di Serigne Cheikh Say xalifa Serigne Souhaïbou di ko ñaanal sunu borom mu dëgëral ko te yàggal ko waaye itam di nuyu xalifa Cheikh Mouhamadul Mourtada di Serigne Mamor waaye itam di nuyu Serigne Salih mi nga xam ne mooy directeur Al Azhar waaye itam di nuyu kilifa ak barab bi di Serigne Abdou Samad tey nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci nañu ko daan amali ci jataay yi murid yi ji jëmm ju tedd di Cheikh Mouhamadul Mourtada al mujahidul akbar bokk ci njabootuk Cheikh Ahmadou Bamba te damay wax ne bokk ne ci li xamle Cheikh Ahmadou Bamba nga waxtaane ñi nga xam ne ñoom la àndaloon waaye nga waxtaane ñi nga xam ne ñooy ak njabootam waaye kon day wane ne rek waxtaane saxaaba yi mooy feeñal dundug yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy feeñal jëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye ñu ànd ci waxtaan wi ak Cheikh Mouhamadul Mourtada Diop di Cheikh Mouhamadul Diop Xaban waaye itam di kenn ci kër Cheikh Mouhamadul Mourtada koo xam ne it ci kër gi la yaroo waaye ci loxol sëriñ bi itam ci keppaaram la yaroo xamit ci sëriñ bi lu bëree bëri ànd ak moom ci liggéey bi waaye itam nekk fee ca daare Cheikh Mouhamadul Mourtada ji nekk Dakar nekk ci liggéey ba yàgg fa lool itam sëriñ bi doyloo woon ko lool ci liggéey bi kon moom lañ fas yéene àndal ci jataay bi waaye itam mu feggoog sëriñ Mouhamadul Mourtada si moom itam yaakaar naa ko xam Cheikh Mouhamadul Mourtada da nga ko xam ci waxtu wu jot ci taxawaay yi sëriñ bi daan am ci liggéey yi waaye ci yar njaboot gi ci daara yi yooyu yëpp Cheikh Mouhamadul Mourtada si daan ci feggoog moom kon ñaari jëmm yu tedd yooyu lañ fas yéene àndal ci waxtaan wi waaye ba lu ñu leen a jox rek danañu jukki leen ci point yi nga xam ne moom lañ fas yéene ànd ak ñoom ñu xamlee ko jëmm ju tedd ji ñu bëgg a jëmmal tey te mooy Cheikh Mouhamadul Mourtada waaye bu ñu waxee Cheikh Mouhamadul Mourtada kon xel dana laaj kan mooy Cheikh Mouhamadul Mourtada kon danañu dikk ci tomb yooyu waxtaane Cheikh Mouhamadul Mourtada fan la gane àdduna waaye kañ la gane àdduna waaye itam danañ waxtaane Cheikh Mouhamadul Mourtada ñan ñooy ay mbokkam ci wàllu cosaan bu ñu noppee itam dañu waxtaane am njàngam te buñ ne am njàngam itam dana laal ci biir réew mi waaye dana laal bitim réew te buñ ne bitim réew danañu tudd fu mel ne Mauritanie ci daare Cheikh Abo Madiana foofu sax Cheikh Mouhamadul Mourtada àggoon na foo xam ne ci wàllu njàng ak ci wàllu jaamu yàlla dem na ba Mouhamad bun Abo Madiana di ko seereel nurugum nuru Cheikh Ahmadou Bamba ci wàllu jaamu yàlla waaye nurugum ko nuru ci wàllu dogu ba naan ko bi seyxi sibhuka laa yaxfa ala ahadin illa ala ahadin xaalin min al xaladi saabahtahu fi dhakain waafirin wa tuqan wa fi ljabini wal xaddayni wal jasadi wa fi tilawati qur'anin wa fi silatin wa fi salatin wa sawmin wa ijtinaabi dadi kon danañ ci dikk ci lu mu gën a yaatoo waaye itam danañu dikk ci muassasatul Azhar mooy daar yi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mourtada amal na ko loolu nag kon danañ laalaale ci biir daare yi nga xam ne mooy daare tërbiye yi waaye dikk ci daare alxuraan yi waaye dikk ci daare xam-xam yi nga xam ne li taxoon sëriñ bi amal ko mooy jàngale ak yare ak yaatal lislaam ji ak yaatal njàngalem Cheikh Ahmadou Bamba waaye itam bu ñu noppee ci amal googu nga xamante ni bii amal na daara yi ku ne xam na ne itam amoon na ay jafe-jafe yoo xam ne amoon na bi mu koy amal ak yum ci doon jànkonteel yooyu yëpp danañ ci dikk incha allahu ci waxtaan wi ànd ceeg sunu mbokk yi
waaye itam danañu dikk itam yi nga xam ne sëriñ bi boole woon na koog bi muy sos daara yi amaloon ko te mooy yu jëm ci wàllu yi nga xamante ni bii dafay jàppale daara ji dafay jàppale taxawaayi daara yi te mooy lu jëm ci wàllu masaari tanmiwi yi te mooy lu jëm ci wàllu boulangerie yi waaye lu jëm ci wàllu sarikatul azhar lu mel kaar yi lu jëm ci wàllu tool yi te bu ñu waxee tool yi danañ ci tudd fu mel ni ki Noto fu mel ni Kër Mamar Sarr détails yi yooyu yëpp incha allahu mbokk yi danañ ci ñëw waaye itam ak lu jëm ci wàllu alansar owal lu jëm ci wàllu transport bi lu jëm ci wàllu station yooyu yëpp sëriñ bi ay gis-gis yum ci amoon ak lu jëm ci wàllu ceeb bi wàllu bay ceeb ak yooyu yëpp daal lu jëm ci wàllu masaari yi nga xam ne sëriñ bi daana ko amal loolu lépp nag la ko taxoon mu koy amal mooy jëmmal rek taxawaayu daara yi ngir gën koo jàppale gën ko accompagner ngir mu gën a mën a jëm kanam loolu moo ko taxoon a jug kon loolu lépp danañ ci ñëw waaye itam bu ñu paree ci wàllu googu itam danañ ñëw ci relation yi nga xam ne sëriñ bi amoon na ko ci biir réew mi ku ne xam ne sëriñ bi fu ci nekk daana fi dem ci réew mi ba nga xam ne lii ñuy wax sax ak kër sëriñ Touba sëriñ fu mu masaan dem daana fa taxawal daara waaye itam sëriñ bi daana fa taxawal liñ naan kër sëriñ Touba kon loolu ab taxawaayam la daanañ ci dikk nu mu gën a yaatoo waaye itam relation extérieure lu jëm ci wàllu biti réew fu mel ne wàllu lu mel ne Gambie lu mel ne Gabon réew yi nga xamante ne bii sëriñ bi daana ci dem ci Afrique ak yooyu yëpp sëriñ bi danañ ci ñëw waaye ay tukkeem itam lu jëm ci wàllu biti réew nga xam ne tukkeem yi nga xam ne dafa fu mu masaan dem ci réew yi moo xam Europe wala Asie wala Amérique fu mu mën a dem rek daana fa taxawal kërug lislaam yooyu yëpp itam incha allah mbokk yi daanu ci ñëw waaye itam ginnaaw bu ñu jàngatee yooyu yëpp ci dunduk sëriñ bi daanu ñëw itam ci ginnaaw loolu yëpp itam laxas gi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mourtala laxas na ko wuy ji boroomam di ko ñaanal sunu borom yiir ko yërëm ko te itam bàyyi fi itam njaboot gi bàyyi fi itam liggéey bi taxawu ko dëgëral ko waaye itam dañu ñëw ci ginnaaw bi ci taxawaay bi nga xamante ni bii ginnaaw bi mu fi bàyyi ko ci 2004 Cheikh Mam Mor mi nga xamante ni bii moo ko fi wuutu ci ay taxawaayam yi nga xamante ni bii amal na ko ci liggéey bi itam daanañu ci ñëw incha allah kon ci bañ a guddal foofu la ñuy daal di yamale waxtu wi kàddu yi ngir jox itam sunu naataango Cheikh Mouhamadul Mourtada Diop bu ko defee mu ubbi kon Cheikh Mouhamadul Mourtada tafaddal asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. aoudu billahi min alcheytaani arrajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana muhammadin nabiil ummi wa ala alihi wa ashaabihi ajmain rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli jërëjëf sëñ Mourtada Mbàkke mbokk jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ni ko sëriñ Mourtada waxee sànq ci taqdim bi ci présentation bi ñëw nañ fii tey ci kër sëriñ Abdou Samad Mbàkke ibnu Cheikh Chouaib fas yéene waxtaane jëmm ju tedd ju màgg ju sell ju àdduna xam ju lislaam xam ju yoonu murit xam waaye gu ak mbaax xam kooku mooy Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbàkke ibnu Xaadim Rasul waxtaane Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbàkke nag du yomb dina yomb du yomb ndax mu ne su koo dajal dana yomb ndax lépp loo xamante ne bii ngëneel la ak mbaax la mi ngi ci biir ak dundam kon mel na ne waxtaane jëmm jooju waxtaan la woo xamante ne bii danañ ci laal ci ay barab yu bëree bëri ni ko sëñ bi waxee léegi benn bu ci nekk nam luñ ci wax rek nañ xam ne dañ caa cof waaye lépp moom mëne su koo matal ci benn jataay kon Cheikh Mouhamadul Mourtada radiallahu taala góor yàlla cheikhul islaam mi ngi gane àdduna ci daarul alimil xabiir ñu di ko wax ndaam ci ñaari wayjur yoo xamante ne bi ñëpp xam nañ leen te mooy soxna Fatimata Diop ñu gënoon koo xam ci soxna Fati Tuuti Diop
ak Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu. soxna Faty Diop kenn ku nekk xam ne na Mokhtar Ndoumbé mooy maamam. Mokhtar Ndoumbé kenn ku nekk xam na lim représenté ci l'islam fii ci Sénégal doonoon boroom xam-xam Serigne Touba radiyallahu taala anhu seereel ko seere yu am solo ne bi muy nekk fii ci àdduna moo nekkoon sangub képp koo xamante ne bii yaa ngi doon yëngu ci diine fii ci bilaadi Kajoor te boobu bu ñu waxee Kajoor mooy Njàmbur ak Bawol ak Kajoor ci boppam. moom soxna Faty Diop moomu nga xam ne moo meññi Serigne Mourtada radiyallahu taala anhu nekkoon jigéen ju jàmbaare jigéen ju ñu tàggat ci xam-xam tàggat ko ci diine mu ràññi ko loolu itam doy na sëkk ne ci biir keppaaru sëñ bi ci la mottalee alquranul karim bind juróomi kaamil yoo xam ne ci loxol boppam la ko bindee loolu waxuma la jigéen ju ko def waaye néew na ci góor ñi jàmbaare ñi sax ñu ko def loolu sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mi nga xam ne bokk na ci ñi taxawoon ak sëriñ bi saxal na ko ci biir ba mu koy martial nee na xat katabat bi yadiha masaahifa tuaddu xamsatan taraka arifa kon day daldi mën a leer ne du kiimaan ci wayjur wu mel nii ku mu meññi la ñuy séentu ci yow defe naa ne luñ ca gis rekk dana am leneen lu des. sëñ Mourtada radiyallahu taala anhu ci ñaari wayjur yoom yooyu nga xamante ne bii mooy Mbàkke ak Kokki bi mu gënee àdduna ci daarul alimil xabiir wayjuram mu tedd wa Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu joxe turam wa ne bu ñu demee nañ ko tudde Muhammad biñ ko sëñ daam tuddee Muhammad sëñ daam Abdourahman ci boppam moom moo ci dolli al Murtada ñu di ko wax Muhammadul Murtada mu mel ne dolli googu itam am na aamil maanawi boo xamante ne bii bu am solo la ndax Cheikh Mouhamadul Murtada radiyallahu taala anhu daana ko waxal boppam ndax kenn ku nekk xam ne ne ñëw na àndaale tur wi bokk na ci lim daan wane daana am ay nit ñoo xam ne ci biir seen ànd ak ñoom daana yëkkati loxoom ndeyjooram bi wan la nga xool ne la loo gis ndax li am mooy ci biir loxoom ndeyjooram bi ci lañ bind Muhammad loolu nag ña koy gis bariwut mais nag am ñu koy gis man mii taxaw di wax ak yow wan na ma ko waaye wax dëgg yàlla man bi mu ma wanee man gisuma waaye nag xoolal man gisuma gannaaw tàkkusaan ndax ñu julli tàkkusaan ba noppi di génn ci jàkka ji mu tàllal ma loxo bi am na ñeneen ñoo xamante ne bii wan na leen ko ñu gis ko loolu nag nga ne la may la kon mu mel ne tur wi da koo ëndaale tur wi nag làmboo jëf ja ndax Muhammad ji mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo bokk mishwaar ñoo bokk waar loolu yàlla dogal na ko ci moom. Cheikh Mouhamadou Mourtada mi ngi gane àdduna ci daarul alimul xabir ni ñu ko waxee ci 1921 ñu ñuy wax 1920 1921 gannaaw loolu ba mu amee juróom-benni at wala juróom-ñaari at yu manqué tuuti te woy juróom Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu ñibbi si Touba Cheikh Mouhamadul Moustapha radiyallahu taala anhu mi nga xam ne moo nekkoon premier xalifa Serigne Touba mooy ki nga xamante ne bii moo sàlla woon léppam
jël ko dalal ko alquranul karim boole ko ak ñaari doomam muy sëriñ Aliyu Mbàkke ak sëriñ Mahmadan Xarilo gannaaw bi mu yóbbu leen Tindodi ca ki nga xamante ne bii mooy sëñ Moxtaar Alelo foofa mu jàng fa nekk fa ab diir waaye kenn ku nekk xam ne ne sëñ Murtala gannaaw juróom-ñetti atam rek maas gi yëpp dañ koo dëgmal si foofa la nekk di jàng waaye ñëpp dañ ko ndax ku gis jëmm ji sopp ko nga xam ne daa mujjoon mel ne foofa am seetaan nit ñi di ñëw ba nga xamante ne bi yëg na ci boppam moom ne lii kat xëy na ne bu continuer nii mën na am ne dana am leneen lu mu ko jural moo tax Cheikh Mamadou Mourtada radiyallahu taala anhu ci initiative boppam moo jóge foofu ñëw daarul alimil xabir ci sëñ Daam Abdourahman Lo nettali na fu bari ne bi mu ñëwee ci sëñ Daam Abdourahman Lo ci ndaam yàlla defal na ko fa infitaax gu am solo muy ak ubbeeku gu am solo ci noonu njàng ma gaaw lool tabarakallah macha allah yàlla def mu mokkal alquranul karim gën jaa rafetu mokkal bi mu mokkalee alquranul karim ba ñëw ci sëñ Mouhamadul Moustapha sëñ Mouhamadul Moustapha am na ci mbégte boolewaat ko ak moom ñaari doomam yooyu di leen jàngal xam-xam boobu kenn ku nekk xam na ne xilaafa gi ak yanu xilaafa gi metti na waaye teewul xër gum xër ci moom moo tax mu doon ko tëralal xam moom ci boppam ne jàngal na ko tasawud sigaar jàngal na ko risalatu abi zeydin al qayrawani waaye nag bi nga xamante ne bi dem na ba ci biir itam ak déplacé yi sëriñ bi di déplacé wu xam na ne moom ci boppam itam war naa sàkku ji xam-xam feneen sëñ bi jóge fa ci dem fu ñuy wax Daaru Salaam Kayal mu bokkoon ci kër yi dëkk yi sëñ Modou Moustapha radiyallahu taala anhu yi nekk na fa ab diir nekk fa la fekk itam sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mi nga xamante ne bi moom itam continué na foofa ci moom mu am ay téere yoo xamante ne bi jàngal na ko xam naa dañuy tënk rek ndax yooyu yëpp am na yeneen yu bëree bëri yu ci aju sama mbokk sama xarit Serigne Mourtada Sy dana ci ñëw ci détail waaye foofee la jóge nag benn bis rek mu xalaat ne moom daal war naa dem fii nga xamante ne bi mooy gànnaar jëllu ay bagaasam guddi la fa jóge ñaar ci ay taalibeem yi nekkoon foofu ñooy ñi nga xamante ne bi ñoo ko jëlal ay bagaasam yóbbu ko ci alt bi nga xamante ne bi mooy ngaabu foofa la dugge ci saxaar gi ñaar ñooña bokk na ci ku ñuy wax sëñ Omar Diouf bokkoon ci ay dongaam bokkoon na ci ku ñuy wax Serigne Cheikh Diang ñaar ñii ñoo yenu bagaas yi ba indi ko foofu ba muy dem itam ba Rosso fa la fekkanteeg ku ñuy wax Serigne Dame Bousso radiyallahu taala anhu mu nekkoon fii imam ci grande mosquée bu Touba bi jumaay Touba ji dem gànnaar nag dem wàcc ca waykatu baayam ba xaritu baayam ba soppe baayam ba mooy Cheikh Abou Madiana Cheikh Abou Madiana ba ma fa sëñ Mourtada di dem fekk na màggat na waaye am na xir am na cofeel ci moom loolu bëggut a taxaw ak moom waaye nag amoon na fa ñaari doomam yoo xamante ne bii ñooy ñi nga xamante ne bii ñoom la ko booleel kenn ki tudd Mouhamad ibn Abi Madiana kenn ki tudd Yaqub ibn Abi Madiana Mouhamad moomu nag moo sàlloo woon lim soxla ci lépp ci lu aju ci wàllu charia al islamia lim soxla ci wàllu lugal arabia ak yi ci aju yépp ñoom ñoo taxaw woon di ko jàngal ndax booba fekk na seen baay màggat na mu fonk ko lool nag sëñ bi ci boppam nettali nañu foofa bëgg gum wéet gum daan wéet ak boppam di xalaat yi am yu bëree bëri yi ciy juddoo moo tax saa yoo xamante ni bii dem nañ ba waxtu julli gee wi jot bañ julli ko ba noppi moom da daan génn rek dem génn ci àll bi ba ñoom
Muhammad ibn Abi Madiana moomu ak kii nga xamante ne bii moom la ñuy wax Cheikh Yanqub ñoom sax dañ ci daan am tiitaange ndax boobu xam nañ ne gox yooyu itam tëjut te moom it gan la waaye moom boobu it xam na ci lim nekk day dem ba ci benn kii wéer rek foo xamante ne bi xam nga foofu yëpp désert la mu taxawal fa di julli di jàng alxuraan nag ca kaw ñoom nag duñu agsi ca moom waaye buñ ko séenee ba mu kii rek dañuy toog di déglu dana fa nekk di naafile di jàng ca kaw di naafile di jàng ca kaw ba waxtoom jot mu toog yor kurusam ba waxtoom jot guddi lool mu door a dellu si ci kër gi saxoo ko itam nag waaye ñoom xam nañ ko xam nañ fi muy nekk xam nañ fi nga xamante ne bii fa lay taxaw loolu moo tax amuloon benn jafe-jafe ci wàllu woowu. Cheikh Mouhamadou Mourtada ci loolu la sax fa loolu mi ngi nekk diggante 1937 38 ba yàlla dogal mu jóge fa bi mu ñibbisee nag. taxul sax bëggum bëgg xam-xam ak xër gum ci xër tax na continuer waat na sax ci ki nga xamante ne bi di dem gedde ci Serigne Assane Bousso moom moo ñu ko nattali ci téere yu bëree bëri yoo xamante ne bi yëm jële woon Mauritanie la ak yeneen yoo xamante ne bi yëpp da ci daan toog ak moom sax di def ay jataayu waxtaan yenn itam moom moo ko daan tëralal di ko leeral mu fonkoon ko loolu moom itam gannaaw bi nag bi nga xamante ne bi njàng mi mat na wax naa ne yu bëree bëri dañuy tënk ndax li ci jaar bari na waaye dañuy tënk rek gannaaw bi nag la xalaat xam ne am na feuille de route boo xam ne war na koo teg nag mu doon mission bi nga xamante ne bii moom la jël muy mission ci àdduna ba xalaat ba lépp àggee fam gis ca boppam mooy gis na ne war naa dimbale jaam yi war na leen a jàppale mu gis ne li gën ci jàppale nit ñi mooy jàngal leen ñu xam buñ xamee ci la ñuy xam seen boroom waaye buñ xamee ci la ñuy xam seen bopp ci la ñuy xam seen diine ci lañ koy mën a pratiquer foofu la njëkk a xalaat na nam mën a def dana wut ay jàngu xalaat bi nag gannaaw xalaat bi jib na nag ni nga xam ne noonu lay njëkk a def nag mooy jéem a seet nu mu koy réaliser foofu la jóg nag moom Cheikh Mourtada radiallahu taala anhu fas yéene samp daara yoo xamante ne bii dañ fay jàngale alquran di fa jàngale itam xam-xamu sharia xelam njëkk a nekk ci daarul alimil xabiir ñu di ko wax ndaam foofee nag fa la njëkk a xalaate samp daaraam ji njëkk waaw xam nañ ne nag kuy samp lu mel noonu ak liggéey bi toll noonu il faut da nga am ay moyens yoo xamante ne bi moom ca ngay war a taxaw ci loolu amoon na ay daara yi tarbiya ndax kenn ku ne xam ne ne sëñ bi daa toolam yi mu njëkk a am mu ko am ca Mbul Kayal gannaaw bi mu am yeneen ca Fadam ca Njàmbur gannaaw mu am yeneen ca Jamveli yooyu yëpp ay barab la woon yoo xamante ne bi ay barab yu am solo la gannaaw bi nag la door a am ay tool ca dëkku boppam bi nga xam ne moom la sanc ñi mu njëtte seyaan loolu yi danañ ci ñëw sëñ Mourtada yi dana ci gën a ñëw ci yaatal waaye ci lam njëkk a am ca loola ca la taxawal lim njëkk a taxawal itam foofu ci daarul alimil xabir daara jooju nag buñ bëggee taxaw rek danañ ci taxaw tuuti ndax ci yoonu Mauritanie wa am na loo xam ne dañ ko ci sëñ bi wax na ko sànq ci ay bayit Cheikh Abou Madiane da ko fonkoon di ko seetlu nee na bu koy gis rek day mel ne day gis Serigne Touba moo tax keroog ba mu ko tàggoo di ñibbisi way na ko ay way yoo xamante ne bii ci xolam la ko tibbee te day mel ne nee na day gis way juróom ngir nuróog moom ci defiin doxaliin ak jikko ak melokaan daal ne nuru gi nga nuru sa way jur wa di Seex Ahmadu Bamba day umpul kenn xanaa koo xamante ne bii xamut nuru nga ko ci doxaliin nuru nga ko ci yeewute nuru nga ko ci ak ragal yàlla waaye nuru nga ko ci fonk julli ak di ko def saa su ne waaye nuru nga ko itam ci moytu lépp loo xamante ne bi am folo wala lu cay jëw nit bi cheikhi sibhuka la yaxfa ala ahadin illa ala ahadin xaalin min alxaladi shaabahtahu fi dakain waafirin wa tuqan wa fi ljabini wa fi lxaddayni waljasadi wa fi salaatin wa sawmin wajtinaa bi dadi kon yooyu
ay melokaan la yoo xam ne sëñ Abou Madiana da koo dund ak Serigne Touba wëlbatiku gisaat ko ci doomam ji di Cheikh Mamadou Mourtada moo tax mu jóg melal ko nit ñi. gannaaw boobu nag mi nga xam ne taxawal na tàmbali taxawal daara yi kenn ku nekk xam ne liggéey bi yàlla bu mën a doon ay jafe-jafe lay àndal ku jàng téere boobu ñu naan xayaatul xayawaan da nga gis yu bëree bëri mboolem yonent yi seen i jaar-jaar mboolem nit ñu baax ñi seen i jaar-jaar kenn ku nekk ay pakk lay àndal waaye nag arab yi dañ naan ar rijaalu mi haqqul masaa'ib pakk-pakk yooyu ay góor yàlla koy dindi moom nag mu bokkoon ci ñooñu. taxawal na ko ba mu tàmbalee di taxawal daara ji jànkoonteel na ci lu bëree bëri bi mu ci jànkoonteel bokk na ci sàkket yi daanu sàkket nañ sax ñu jël ko def nañ ay móolee ñu sàcc ko yëkkati nañ ba mu ki ngelaw ñëw fa daaneel ko defar nañ ko ba nga xamante ne bi macha allah mu daanuwaat ba sax am ci kenn ci ñi ko jege doonoon ay taalibeem doon ñim daan àndal wax ko ne ko kët lii daal damaa defe ne sëñ bi des koo miinul fii ba tax na damaa defe ne da nga ko waroon a soppi te mbaa boog nga bàyyi ko waaye lam ko ci tegal mooy la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon rek la wadon shamsa ala yamini wal qamara ala yusraya ala an atruka hada diin falan atruka buñ jëloon jant beeg diisaayam ak tàngaayam jël weer bi jël jant bi teg ci wetu ndeyjoor gi jël weer wi ngir ak loolu du ma tax a bàyyi lii ma sama borom sant moom itam loolu la waxoon ndax dafa wax ne liggéey bi suñu borom la te it ba mu ciy tàmbali la ci déyantee ma boromam am ci itam kóoluteeg boromam moo tax musu koo bàyyi musu koo desal gannaaw itam moo xam ne mooy mission ci loolu nag la ci taxawi nag ba yàlla dimbali ko ci daara jooju taxaw waaw daara ji tàmbali nañ ko di ci tàmbali 1957 ñu tàmbali ci nag liggéey bu wér. xam nga ne 57 ba 1973 74 muy door a pare xam nga diggante boobu yàgg na waaye kenn ku nekk xam ne itam naqari jamono yi fi jaar ci mbir yëpp ak itam mooy yi nga xam ne moo ko war a def loolu itam lépp itam ci pexe boppam ak mooy boppam loolu xam nañ ne loolu mënut a gaaw ak rëyaayu liggéey bi keroog ba mu noppee nag mbég na ci mbégte mu rëy waaw keroog bañ ko ubbi 1974 75. Serigne Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu taala anhu nga xam ne jamono boobu mooy xalifab Serigne Touba ak dafa ak mboolem jabatu Serigne Touba ak yëpp naka noonu itam man bu dama bañ a lim waaye ñëpp nga fa woon jamono yooyu Serigne Cheikh Mbacké moom Cheikh Mamadou Moustapha ñoom ñëpp ñëw nañ ci jataay boo xamante ne bii gëj naa boole ñu mel noonu ci biir yoon wi ñëpp ku nekk rafetlu ko ñëpp ku nekk mu baaraka ko mu sàkku ci itam nag seen ñaan ñoom ñëpp. foofu la liggéey ba tàmbalee nag mu mel na nag li ma leen waxoon ci mbir mi dafa yi nuroog turandoo mu nuroog yonente bi mooy alfatihul azim yonente bi kat moo jóge Màkka dem Madina ubbi lu bëree bëri ña ko sos jaar ci yoon yi ba ubbil ko ba lislaam agsi fii ndax yàllaa ko ne ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin moo ko ne itam illaa kaafatan linnaasi bashiran wa nadiran loolu moom la doon dox ba mu cee jógee la jóg tàmbali nag di yaatal kii bi ci biir réew mi kon dañuy dugg ci tomb boobu lii lépp nag buñ koy wax dañ koy nettali ngir mu doon ay jaar-jaar yoo xam ne nit ñi dañ koy xam man cee roy waaye nit ñi itam dañ koy xam ne lu baax yombut nit ñi itam dañ koy xam ne koo gis mu ne faax ba mu daataan ne faax sonn na lool jaar na fi jaar-jaar yu ne te yàlla daana ko wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquranu karim na ko wa kullan naqussu alayka min anbaai rusul maa nuthabbitu bihi fuaadaka wa jaaka fi hadihi alxaq wa mawida wa dikra lil muminin daana ko wax itam ne ko faqsusil qasasa laallahum yatafakkarun kon cëslaaye lii ñuy def nii mooy loolu bi nga xamante ne bii nag tàmbali ne ko mu ñëw fii ci Bambey kenn ku nekk xam na ne gox boobu jege na loolu moom waaye foofu la ceddoo sampoon mbiram ay gox yu bëri nga fa woon yoo xam ne ay nit a nga fa xamuñu luy diine boo koy wax sax dañ leen di jaaxal waaye ñun dem nañ ci barab def naa ne sëñ Mamoor Mbàkke mi nga xamante ne bii mooy taawu Serigne Mourtada radiyallahu taala anhu yaakaar naa ne xam na ci lu bëree bëri ndax sëñ bi yabal na ko ci wet yooyu ba tey dem nañ ci mbir ay gone di fa tari alquranul karim seeni wayjur di jooy ne seen juróom-ñaari maam xamuñu ci ku mën a mos a jàng fatiha
tey ñooñee sëñ bi defaral leen ay barab bañ jàng fa ba génn ba doon ñoo xamante ne bi macha allah bokk nañ ci ñi nga xam ne ñooy tasaari diine tey. école bi nga xam ne nag mooy Bambey moom la kii nag danañ ci taxaw ndax dafa ñëw samp ko ci barab boo xam ne bi mu koy jënd di ko waxaale ba yàlla dogal ñu yaay ko abbé yi foofu lañ nekkoon. ay naari Beyrut yu bari nekk fa ñoo xamante ne bi ñoo diite woon diine catholique yi foofu mu ñëw ñu jaay ko fasu bañ ko jaayee yàlla defal ko ci jaayaat ko beneen barab ba mu doon ñaari barab yoo xamante ne ñetti barab yoo xamante ne bi yépp jënd na ko mu tàmbali ci liggéey bañ fa tàmbalee nag di yëkkati alxuraanul karim di yëkkati ay xasaay mu def fa gàmm abbé bi ne lii mënu koo dégg yeble ci sëriñ bi ñun ñoo ngi toog mu ne ko damaa bëggoon nga wax luñ ko jaayee woon ma tegal ko ca lu tol noonu sëñ bi keroog dafa ree ba jël kaala gi teg ci ñi daal ne kii de xanaa xamul lii ko moom ba nga xamante ne bii wax nañ ko loolu mu ne xanaa xamul kii loolu ñooñee daal di toog ba mu yàgg ñu delluwaat mel na ni kii daal ndax waxu ca dolliwu ca dara ñu ne kii daal xam na ne lii mën naa am du ko kii mu daal delluwaat ñu ne nañ ko dana ko def ñett lam ko jënde woon danañ ko delloo ñett yoon bañ ko waxee loolu nu mu kii daf ne ba tey ñii daal xamuñu la ñoon nee leen ko lii dañ ko wut suñu borom lañ ko moomalee te suñu borom moomee moom li ngeen di fay yéen ñaar ak ñett ak ngeen def naa ne suñu borom moom da ngeen xamul moo tax nii yàlla dogal tey gis nga barab boobu mooy barab bi nga xamante ne bii mooy markazu daawal islaamiya ci biir Bambey te ñu ngi ko def ci maqalul catholique yiin fa nga xam ne fa la catholique yi gënoon a samp foofu la ko yàlla dimbalee dans mu def fa noonu nit ñi nag di wàllu si di ñëw tey jii boo fa demee jumaa nga fa joo xamante ne bii junni mel amul ci département Bambey bi yëpp moo ko fa taxawal boo fa demee fu ne leen nit ñi di jóge di julli si foofu àjjuma mu taxawal na fa daara joo xamante ne bii macha allah tey ñu bëree bëri ca gox ba ñëpp foo mu defoon école bu ndaw ay gone jàng nañ fa jóge fa nag léegi di mottali seen jàng foofu. ñun dem nañ ci barab yoo xam ne góor ñi dañuy jooy yëkkat jooy bu gone yi dee tare alxuraanu karim ñuy rëcc loo weesu ci seen dund waaye am mbégte ci bi leen yàlla ubbilee leer gi. fa la jóge nag yemu ca dem Kaolack jënd fa barab boo xamante ne bii macha allah ba mu koy jënd ñu bëree bëri ñu ngi ko naan lii sëñ bi dañ lay nax nangam dañ lay nax nga xam ne waxaale nañ ko ba bañ ne ko lii dañ lay nax ba mu génn waaye ba mu delluwaatee ci kër gi ba toog rek mu ne barab bi kañ lañ ko defaroon sax ñu ne ko tabax bi 1921 lañ ko tabaxoon. mu ne loolu sax de am na lu muy firndi ci ñun daal di wax ku ñuy wax Fallou Dieng ñu daal di dem jëndi kii bay Fallou Dieng mu daal di dem matali kayit yi ñu jënd ko tey jii daara la joo xamante ne bii macha allah mboolem li wër Kaolack ñu bëree bëri tey luñ xam ci seen diine foofu lañ ko xamee. mu def fa it ay kàngam yoo xamante ne macha allah ñii def na leen ay fonctionnaire ñii def na leen ay imam ñii def na leen leneen mu jóge foofu damay tënk rek ci la fa jóge nag ñëw Thiès di barab bii nga xamante ne bii kër sëñ Mouhamadul Bachir Mbacke ren loo woon mu waxtaan ceeg njabootu sëñ Bachiru Mbacke ñu jaay ko mu def fa école boo xamante ne bii macha allah tey jii mooy markaz boobu centre boobu ñu tuddee centre Cheikh Mouhamadul Bachir waaye nag mu jóge fa nag dem Casamance dem Bignona bokk na ci kiimtaani Cheikh Mouhamadul Mourtada ndax kenn ku ne xam ne sëñ bi dafa am yoon wu ñu daan tuddee yoonu Casamance at mu ne mu di ko def loolu ci voyage intérieur yi la bokk waaw foofu ba mu demee am na abbé bu mag bu fa nekkoon bu ñu daan wax Sagna nga xam ne mboolem luy catholique chef département Bignona moo leen jiite woon moom daa ñëwoon ngir comme ñoom dignité ak notable yeeg ak ñi nga xamante ne ñooy administrateur yëpp kilifa bu ñëwee ñooñu dañuy ñëw di ko nuyu si moom daa ñëw xool sëñ bi rek tàmbali di jooy nee na mu mel ne li muy gis moom du ak nit ak leer rek lay gis daal di ñëw jox ko boppam jébbul dugg ci lislaam mbégte mu réelee keroog la ci sëñ bi am yemul ci dugg ci lislaam bi waaye amoon na fa moom barabu boppam boo xam ne école bopp loo xam ne ma ngi ko amoon ci ay waajuram ca temps colonial moo fa gën a rëy gën faa yaatu mu jaay ko sëñ bi jënd ko bokkoon na ci centre yi nga xamante ne bii ñoo gën a rëy ñoo gën a bari ay élèves ci ndax jamono yi ñuy nekk ndaam di nekk 3 téeméeri nit ak lu topp wala 4 téeméeri dong moo fa nekk booba junni dong ña nga fa ak téeméer ak lu topp ca la fa jógee itam nag daal di ñëw fii nga xamante ne bi moom mooy Dakar Géejawaay
def fa centre boo xamante ne bii macha allah ubbi fa daara joo xamante ne bii ba fii may wax ak yow nii daara ja tey sëñ Mourtada Mbacke mii moom moo ko jiite muy daara joo xamante ne bii la fa génne ci ay doomu aadama mëneesu la koo wax. barkeel ko itam nag ñoom ñëpp itam seen njàng yàlla barkeel ko ndax sëñ bi nam ñu daan waxe liggéey bi suñu borom la te suñu borom gërëm na liggéey bi ci biir noonu nag la daal di defee mboolem fu mu def daaray xam-xam yooyu daaray alxuraan a nga ca wet mu am loo xamante ne bii moo leen ko warlu bi muy tàmbali naan yëpp def na woon bu ci kenn fay ñëpp liñ ciy def moom moo ko gàddu dénk ko sëñ Moustapha Bassirou mi nga xamante ne bii boobu moom la dénkoon liggéey bi sëñ Cheikh ku ñuy wax sëñ Cheikhouna Mbacké nekkoon premier directeur ba foofu fa ca Ndaam gannaaw bi itam sëñ Moustapha lay nekk directeur ba yàgg na ci loolu macha allah def ci liggéey bu rëy moom tam. ñoom ñoo dem ba xam ni jamono di doxe ñu ne ko ñii kat am na ñoo xamante ne bii ci waajur yi sax am nañ yéene yi di def mu ne waaw léegi day koo ci xamante ne bii da ngeen tëral li ngeen di tëral na doon loo xamante ne bii ñoom ñii ngeen di waajuru xale yi danañ ko man ñaareel ba itam koo xamante ne bii yàlla dogal ne xëy na ab bëgg nañ njabootam jàng te mën kooku itam ngeen jàppale ko ba fii may wax ak yow nii loolu mooy dox foo dem ci biir daara yi cas sociaux yi ma nga fa ndax liggéey bi liggéeyu suñu borom la. moom wutu ci lenn yàlla rek la ci wut ba tax na daanañu wax itam mooy ñiy jàngale ci alxuraan yi jàng ñëpp nañ xam ne yàlla la ñuy liggéeyal suñu borom itam moo yor seenu fay daaray alxuraan yooyu am na lu mu leen jagleeloon xam naa loolu sëñ Mourtala dana ci ñëw bu ñëw ci wàllu transport bi mooy li nga xamante ne bii moom la daan dajale ci asaka yi ak li nga xam ne moom la daan dajale li jóge ci biir liggéeyam yi yooyu yëpp da daan def somme bu am solo boo xam ne man daanañ ko teg ci sama loxo ay at ma di leen ko séddale. daana ma wax ne saa yoo xam ne boo demee ci ñoom ne leen wax ne ndax daa déggoon ñu naan fay gi yeex naa ñëw fay gi ba ñu tudde ko baatu fay mu ne ma boo demee ne leen lii ñu leen di jox ko tuddul ak fay dañ leen koy neexal rek ndax ñoom li ñuy def suñu borom a leen di fay loola di lu am solo ci biir liggéey bi kon mën nañoo wax ne barab yooyu ay barab la yum sanc yu yaatu yoo xamante ne bi tasaaroo na ci biir réew fuñ ci wax nag xamal ne bàyyi nañ ay gox yu bëree bëri ndax kenn ku nekk xam na ne li nga xam ne mooy zone bi nga xam ne mooy tuddee zone Lambaye boo demee amul dëkk boo fay ñoom bañ nañ ko ba ci école Sëñ Mourtala rek la ñuy jàng ñoom ñëpp macha allah léegi foofu yëpp foofu dem ay Al Azhar ñoo fa fees dell am na ci barab yoo xamante ne bii dañ lay wax ne ñu noon fii waxuma la dara waaye fii moom diine dafay musta taxaw moo tax ma leen di junj sànq ne moo nekkoon al fatihul akbar moo fa dugal diine moo fa dugal alquran moo fa dugal xam-xam moo dugal ña fa nekk ci biir diine moo tax itam jagleel nañ ko ak cant saa su nekk di ko delloo njukkal itam saa su nekk kon am na gox yooyu dama ko mënta lim yëpp dem Fatick dem gox yi bari nañ amul benn département wala village daanaka booy dem wala benn capitale régionale boo xamante ne bi doo fekk Al Azhar mooy akbar muassasa arabiyya islamiyya fi Sénégal benn muassasa tul ne moom ci Sénégal min haythul kam léegi nag bi nga xamante ne bi yooyu yëpp def na ko nag am na yoo xamante ne bi sëñ Mourtala mi dana ci ñëw ci lan nag mooy doxal liggéey bi ndax avant muy def loolu lépp am na ay daaray laxasaay yoo xamante ne bi am na ko yooyu dana ci ñëw waaye itam am na benn société bu mag boo xam ne siiw na ci biir réew mi ñëpp daan ko wax otoy sëriñ bi waaw ñuy naan ko sharikatul Azhar li naqlil barri Al Azhar transport otoy kër sëriñ bi otoy sëriñ foo dem ci capitale régionale da nga leen fa daan fekk nit ñëpp di ko ci ñaanal ndax moo ko fi njëkk a indi mu am solo lool la ca daan génne lépp itam mu daan ko dugal ci biir daara yi budget fonctionnement yi daara yi lépp mi ngi daan jóge ci loolu waaye nag day koo xamante ne bi saa su nekk day bëgg di yëngutu di bëgg di créer di bëgg itam di jël ay initiative yu bëree bëri loolu lépp wuti cim koom waaye da ci doon wut nu muy fexee ba dimbale nit ñi di doon fexe nu muy fexe ba dimbale doomu aadama ndax kenn ko alxalqu kulluhum iyaalullah mbindeef yëpp njabootu suñu borom lañ te ki gën ci ñoom mooy ki nga xamante ne bii moo leen gën a dimbale moom foofu la nekkoon gannaaw bi la daal di ubbi ay pour def benn fii ci Touba def benn fële ca Fatick def benn fële ca Kaolack muy liggéey bu yaatu ubbi benn fondation sëñ Mourtala dana ci ñëw
boo xamante ne bii liggéey bu yaatu la doon def ci wàllu commerce ubbi itam ay bit def te lépp nag ay nit la koy defal yoo xamante ne bii la cay jóge ñoom luñ ci andi mu jóge ko mu delluwaat ko ci nit ñi te du tee fu mu toll itam moom mooy fonctionnement bi daanaka moo ko yor moom mooy def jox xaalis mooy jëndewaat mooy jëndi marchandise boutique yooyu tasaaro ba jamono yi ay télécentre xewee sax mu ubbi ay télécentre jox ko ay nit ñu di ca jariñu kon loolu lépp nit ñi ci seen bopp la yëg ne war na leen a dimbale boo ne woon ci Al Azhar transport nombre ba ci daan liggéey si Mourtala dana ci ñëw ba muy tàmbali ba ni nga xamante ne bii mi ngi fiy jóge loolu lépp danañ ci ñëw incha allah. léegi nag ci tënk rek sëñ Mourtala nañ ci wax nag léegi ci ay relation ci biir réew mi ak ci bitim réew kenn ku nekk xam ne ne sëñ Mourtala dox na yaatal na ay jéegoom itam ci biir réew mi ak ci bitim réew man ngaa wax ne ci biir réew mi amul village booy dem cee fekkoo ko fa waaw bitim réew itam naka noonu biir réew mi la njëkke tukki bu mag bi nga xamante ne defoon na ko ci Saalum dañ ci ñëw gën leen koo yaatalal waaye gannaaw boobu itam dox na ci gox yu bëree bëri am itam ay kóllëre ak nit ñu bëree bëri ndax moom lim doon xool ci mboolem taalibe mooy ñëpp taalibe Serigne Touba lañ fu mu fa dem itam jëmmi Serigne Touba la fay teewee ñoom itam moom lañ koy xoolee moo tax kër gu ne it mu am fa ab cër ngir doxin woowu la doon doxe daawul xool mukk ne kii ki jébbul ci kii sama taalibe la kii man déedéet njaboot gi yëpp njabootu Serigne Touba lañ njaboot gi yëpp njabootu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu yaatal ko ba bi nga xamante ne bii kër Serigne Touba xew na bañ di ko def fu ne sëñ Abdou Lahad radiyallahu taala anhu dafa joxe woon ndigal ne kër sëñ Touba gu mu mën a doon rek bu noppee bañ ki nañ ko jébbal caabi sëñ Mourtala daf daan wax ne kër sëñ Touba kërug lislaam la kër sëñ Touba la fa ñu war a njëkk mooy ab jàngu la ci topp mooy jàkka moo tax fu mu ci dem itam ñaar yooyu moom dañ koy garanti ba noppi la ne lu mën a doon door koo def dekk nag waa nekk malaas ñi nga xamante ne bii nag dañoo soxla ndimbal ci biir réew mi ak ci bitim réew kon relation mi tam nag ak ay bokkam macha allah keroog bi nga xamante ne bii wax naa leen ne tukki na ci bitim réew 1945 rek bi nga xamante ne ci la njëkk a dem Côte d'Ivoire ci tukki boobu nga xamante ne bii mi ngi àndoon boobu ak ki nga xamante ne bii mooy sëñ Madou Mokhtar Mbaj muy ab taalibeem yal na yàlla aar ko sàmm ko sunu waajur ñun ñi El Hadj Mouhamadou Xabban Diop ak ki ñuy wax mooy waajuru El Hadj Cheikh Tànge Guèye ca Ndar keroog bi nga xam ne sëñ bi décidé na ci dem Côte d'Ivoire ànd ak Baye Madou Mokhtar Mbaj ànd ak sëriñ Xabban bi ñu dem fekki Baye El Hadj Cheikh Tànge Guèye moom mooy maam yi ñi ñuy wax Dut Baye Guèye ak maître Aba Talib Guèye muy ko xéroon ci sëñ Mourtala bëgg ko lool sopp ko lool taxawoon itam ci ay liggéeyam loolu kayit yi ñu doon liggéeyante kenn ku ne xam ne loolu jamono yi boobu colonialiste yi ñoo fi nekk li nga bëgg a def il faut nga jaaree ko ci ñoom ba mu demee Ndar boo kii ci moom moo jël kayit yëpp moo ko lijjanti ji andi ko ñu ànd dem Côte d'Ivoire muy yoon woo xamante ne bii sama waajur ci bopp moom mi nag noonu méttee métti la woon ndax sëñ bi xam na ne kenn ku ne xam na ne fu muy dem day ay bagage lay yor te itam ñi mu àndal noonu taxu leen a bari noonu ci jamono boobu te fu ñu wàcc itam nañ mën a def bagage yi dañ koy jël ci lañ dugg ci saxaar gi dem Mali nee na biñ ñëwee ba Mali avant ñuy dem Côte d'Ivoire am na fa ab tànk bu metti boo xamante ne bii kii na te itam am na diggante yoo xamante ne bii dañ koy dox nga xam ne nii la ànd ak ñoom lëngoo ak ñoom nii ñuy dox te itam di dugg ci oto yoo xamante ne bii yu metti la waaye loolu lépp boobu xam na ne al mujahidul akbar waaw yàlla ne walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna allaha la ma'al muhsinin moom foofu la tegoon tànkam jóge fa dem Côte d'Ivoire yàlla dimbale ko mu am relation ak ki nga xamante ne bii moo fa nekkoon doon Houphouët-Boigny ci jamono boobu mu recevoir ko mu waxtaan ak moom mu kéel ko fa ay tool yoo xamante ne bii tool yoo xam ne day génne guro ak yeneen yoo xamante ne bii café waaye kenn ku ne xam ne ne foofu liggéey fa itam dafa jafe ba mu dellusiwaat 1945 ba mu bi muy ñëw
ci nee na sama baay moo may nettali nee na biñ ñëwee ba ci gaar bi lañ fa taseeg wax na mu tur sax koo xam ne mi ngi dëkk ci kër sëñ Modou Moustapha bokkoon ci ñi nga xamante ne bii ñoo nekkoon ci kër ga moo ko xamal ne ko sëñ bi day mel na ne dafa xaw a jege di lool sax mu ne ko anam fi ne mu ne ko ma nga ci kër ga ci yéen ba maam xamban nee na dafa daal di wax ne bagage yi woo ñi nga xam ne ñoo ko yoon mu ne leen bagage yëpp nañ ko jël mu dal ciy jël benn jaasi ak benn yoral ko boppam il ci benn saag jox ko maam xamban moom ne ko ñoom nañ jiitu ji ci kër ga ñun ñu jàll ci sëñ Modou Moustapha bala ñoo dem loolu li muy firi mooy li ma doon wax léegi mooy xéer gum xéroon ci ay mbokkam ba ñu demee nee na sëñ Modou Moustapha dafa bég lool toog ak ñoom toog moo ab diir dugg ak moom ci biir néeg bi mu génnaat fa lañ nekk nee na bañ julli timis bañ gannaaw timis la fa door a jóge dellu ñëw ci këram te boobu daa jóge tukki waaye nee na booba seetlu na ci sëñ Modou Moustapha mbégte mu rëy ndax boobu yëg na ci yaramam loo xam ne wóoru ko ndax dana mën a gisante waat ak moomam déet ndax kenn ku ne xam ne ci at moomu ci la sëñ Modou Moustapha dellu ci boroomam 1945 gannaaw loolu noonu la meloon ak sëriñ Mouhamadou Fadel Mbacke noonu la meloon ak sëñ Bassirou Mbacke sëñ Fallou fu mu ko masaan gis danaan soññ nit ñi sax waaye ma nga ne waaye ku la mujj ca barab jëlee fa loo fa jëlewut barab bi nu bokk toog muy Madiyana kër Cheikh Abdou Samad mu woote fi waxtaan woo xam ne wenn melut ni moom te yaakaar naa wenn du ni mel ndax ki mu bëgg ñu waxtaanee ko muy Cheikh Amadou Mourtala sëñ Mourtala Diop dafa mel ni sax dafa ndar kepp sëñ bi lépp bu doon néewta ndar kepp waaye day mel ni yu baree bari rek laal na ko te loolu moo ci gën a am solo waaye dañuy delluwaat ci tàmbaliwaay bi rek mooy daara ji mu taxawal muy Al Azhar taxawaayu daara ji ndax tabax la gannaaw tabax la du ñàkk ay moyens yu li sëñ Mourtala wax fu muy jëlee lu muy def ba mën koo taxawal loolu ay pàcc la ci pàcc yi ñoo xam ne dañ ci waxtaan bañ ca tegaat it mooy mbooloo mi mu amoon ci bi nga xamante ne bii mi ngi toll ci ñaar fukki at wala ñaar fukki at ak ñaar toll foofu nga xam ne ci tu tànk lañ koy mën a wooyee booba itam mi ngi doon taxawal ni mu fii mu agsi ci ak magam ba mbooloo mel ko itam booba mbooloo moom àndaloon ci pas-pas noonu lañ meloon te loolu mooy ab tàmbaleem mooy ni mu ko waxee ci gànnaar ji dinañ ci laal tuuti rek waaye dañuy dellusiwaat ci ginnaaw bu mu jógee gànnaar ndax xam nga ginnaaw bu mu jógee gànnaar ba ñibbisiwaat ci la doog a jógaatewaat jëm penku te loolu mooy bi mu demee Bambuk te fekk fa taalibeem bu mag ba sëñ Mor Xari Si ak sëñ Malick Bassine ñii mag ñi ne nañ am na fa ñeenti at ñii ne ñetti at waaye ñu bari ne ñeenti at te wax nañ ne bi mu fii ñëw booba bi mu jógee gànnaar rek mi ngi ànd ak aal ji ni sëñ Mourtala waxee aal ji booba aal ji mu àndal rëy na rëyaay goo xam ne mënatu kenn mënu ko dékku ndax mënta toogati fenn ndax waxtu ne mi ngi dem ginnaaw gi la jóg dugg saxaar njaarim gi la duggee saxaar dem wàcc Koungheul fa la laajtee ndax magi sëñ Tuubaa yi amu ci menn mu ngeen dëgg ku nekk ci wet gi ñu ne ko kay ñaar a ngi fi sëñ Mor Xari Si ak sëñ Malick mag rakk lañ ñu ngi ci biir réew mi ci jéeri ji foofu jéeri lañ koy woowee booba mu ne kon nañ ko fa takkal fas mu dem fa foofu la fekk sëñ Mor wax sëñ Mor ne ko man de sëñ bi dafa ma digaloon ma dem ci penku bi sëñ Mor ne ko fii tax mu la doon dox man maay penku fii rek mooy penku bi fii la penku yam man maa taxoon mi wax mu dellu na ko damay dem ba xaay ndax xaay war na caa jàll boobu sëñ Mor ma ngi ne nettali nañ ne keroog bis boobu dafa ko wax ne ko xaay moom daa ñorut loolu la ko sëñ Mor la ko nettali daal di koy wàcceelu bagage yi ñu wàcce ko mu dugal ko ca néegu biiram ba wàcce fa yéreem yëpp noonu la sëñ Mor wax ne la nekk na fa ñeenti at yoo xam ne sëñ Mor day wax ne xar mi mu ko rayal buñ ci reere duñ ci ndékki ndax du lekk yàpp fanaan musta nekk na fa ba ni mu fa jógee sëñ Mor xar mi mu rey buñ ci añee reer ci duñ ci ndékki suba dañu reyaat meneen ba fi ni sëñ bi jógee kaw itam dafa wax ci gémmiñam te sëñ bi ma ko wax nee na mu ne sëñ bi nee na ba mu ñëwee dafa ne man bàyyi naa lekk ndawal ndax ndawal lekk ko araam na ci man ndax sëñ tubaat ne sama kër may lekk ak ndaw moom ndawal sëñ Mor diirub li sëñ Mourtala nekk ci këram ba ni mu bàyyi koo fi sëñ bi denc ko lekkaatu ndawal dafa bàyyi lépp ndax nee na sëñ tubaat bu nee ci këram moom waratu lekk ndawal nga xam ne loolu moom sëñ bi fanaan nañ keroog ba ñu jógee kër Baye Xabante delluwaat Louga fanaan fa wax na ma ne ma sa maam de ku bari woon barke la
ndax su ma taajalee aw ñam ma di ci lekk sax ñaari loxo la may daggaleel day jël càmmoñ bi ak ndeyjoor bi daal ne waaye moom mëcc la woon nga xam ne bu koy daggal day jël ñaari loxo yëpp lay daggee ndaw di ko tegal nee na daana wax sax ne man ni ma la ñëwee ndax ni nekkee ci ab xiif te yow doo lekk man ñee naa la nee na waaye bi ma waxee ma bëgg a ree mu ne ma dee da doon daanukat rek waaye fekk nekkul noonu kon foofa nekk na fa diggante boobu ma la wax ba ay mag fekk ko fa yoo xam ne sëñ Modou Moussa moo leen digal ñu dem fekk ko fa ndax sëñ Modou Moussa yeex naa xam ne ma nga foofa waaye bi mu xamee ne ma ngi sëñ moo def ne foofa moom mën na faa nekk ci la mag ñi ma lay wax ni Moussa Soxna Mbay mi nekkoon Dakar Badou Sey Baye Souley Dieng mboolem mag ñooñu fa lañ ko fekkoon def fa daaree laxasaay ci àll booba te kon xam nga ne dafa jógee gànnaar rek toog fi tuuti rek jàll Saalum booba nag la ànd ak laxasaay yooyu nga xam ne ñoom dañ ko fa fekkiwaat mu def fa tool boo demee fa mu daan bay ba tey am na garab goo xam ne dafa daan wekk mbubam ba fi ma la koy waxee nii nit ñi dañu fay jaar di barkeelu ca garab ga fa mu nekkoon ndax daan def léeg-léeg mu wañ mbubam dama weer ko ca garab googu ndax booba ñaari mbub rek lay yor su muy tooyee mu wekk ko weer ba mu wow mu suñu waat mi tooy saat moom nekk ci lim nekk maa ngi sax daan jaaxal ndax nee jamono jooja li donga yi bay bu ko jaayee day yónnee Gàmbi ñu jëndal ko fa ay perkaal te booba nit ñaa ngi ci digg rafle yi mu di ko xotti moom di ko suul ci suuf perkaal bi niñ ko indee noonu rek la koy xottee sulaat ko ci suuf nga xam ne sax ñu wax ne ko diw de ma nga cee jéem a suli mun a déyër bu ñu ko sul nañ ko bàyyi noonu rek kon loolu wàccaay la foofu la nekk ba ni mu dellusiwaatee 1942 la jógewaat nag Saalum partout nag ñibbisiwaat ci réew mi taxul nag daara yi ma la wax ne mi ngi ànd ak ñoom ba léegi ndax bi mu ñëwee daara yi ci 1948 maa ngi ko wax suñu mat laa léegi Côte d'Ivoire boobu bi mu demee 45 te gisee ko Houphouët-Boigny te jox ko tooli gu ak café moom 48 dafa jël ay mag yóbbu leen fa ngir ñoom ñu dem liggéey fi mag ñu baree bari diggante ay Baye Samba Diop ak Baye Malek Cheikh Adama Guèye ak mag ñi bari nañ lool sax mu yóbbu leen fa ngir ñoom ñu dem liggéey ca café ak gura ga fa la nekk ba fin de 48 foofu mu xam ne ñoom mënuñu faa liggéey ndax Côte d'Ivoire boobu jamono ji ni mu mel naqari na ndax seen yi matteeg mënatuñ ko supporter mu jëlewaat leen fa ci 48 boobu nag fin 48 di jëm ci 49 ci la sañ joti siyaan mag ñu bari nag ci laxasaay ci yoonu murit ku ko ëppale woon sëñ Mourtala neexut a xam ci jamono jooja ndax jamono jooja laxasaay yombut waaye moom boobu dafa am li gën a jafe mooy bokki boppam yi sax ñoo njëkk a laxasaay ànd ak moom ndax booba mbokki njóobeenam yëpp ñi ci ëpp ñu ngi takk seen digg ànd ak moom Baye Mat Diop Bale Assane Kellal Samba Diop mag ñu baree bari Baye Assane ay Modou Mbul mboolem mbokki njóobeenam yooyu ñoom dañoo takkaat seen laxasaay ànd ak moom ci mission boobu loolu nag yo jafe na lool nga gis nit kuy taxawal dara say bokk njëkk a nangoo ànd ak yow di la muritu te loolu mag ñi ay Baye Mahmoud ñoom ak mboolem mag ñooñu fu mu mës a nekk dañoo ànd ak moom di nekk ci laxasaay gi waaw nga xam ne ñoom dañoo takkaayu rek ànd ak moom waaw mu sanc njote ci 48 boobu ma la wax noonu bi mu ko sancee itam ñu liñ fi bayee lépp mi ngi xalaat yu mu war a taxawal mooy taxawal daara gi bi mu bëggee taxawal daara ji nag liggéey yooyu nga gis ñu ko daan liggéey yëpp daaw ko jariñoo lépp daara ji la koy def dama naan la ba ci mujjantalam mbayum gerte muñ ko yót bi daara ji àggagut su ci defee li mu def daara ji bu ci dee génne waa dara lu mu néew nga mooy tax mu génne ko ci waaye loolu rek liñ daan bay lépp da koy dugal ci daara ji ngir bëgg daaraam ji taxaw doo ko boole nag du noppalu guddeeg bëccëg mi ngi dox di liggéey fu ne mu di fa def ngir lan bëgg lii mu bëgg a taxawal ngir xam ne su ko taxawalee dafa anticiper fi jamono toll bi jamonoy agsi fii nga xam ne ñu ngi naan nañ dem jàngeek nañ wuti xam-xam moom da koo teel a anticiper fexe ba ndaw ñi teel a am xam-xam ba mucc ci liy fëkk nit ñi néew na moos koo xam ne da ngaa jaar ci sëñ Mourtala wala nga jàng ci daaraam kenn mën laa fëkk ndax yi war a fëkk yëpp waxoon na la ko ba mu agseegut ndax looloo taxoon mu wut jàngukaay bi daana wax ne jàngukaay bi sax bi mu koy wut dañ na wax ne dafa naa réeral nit ñi lu ne wax nañ ko ci jàng bi mu koy bëgg a taxawal ndax xamuñu lim bëgg dem ndax jàng xam-xam amoon na fi ñuy tëralu ji waaye lii ñuy tuddee école moom kenn mësu koo ñemee wax ndax dañoo defee ne loolu moom kenn ñëwu koo tudd moom pas-pasam nag boobu mooy fii jamono toll te xam ne danañ fàq si moom da ko anticiper rek daw jëm ca gaaw bala ñu njëkkanteeg ñi nga xam ne ñoo war a fëkk lii fëkkee mu njëkkanteeg ndaw yi boobu ca ndaw yi ñooña def leen tey te mooy magi tey ji kenn gi ci nii koo xam ne daana jaar ci doo ngay laxasaay daan dem tool di bay ba nawet bi wàcc mu doog dem jàngi jaar na ci loolu tey mi ngi di nekk professeur kon defar nit du jàngum kese rek parce que njàngum kese mënut a defar nit da nga koy liggéeyloo teg ko ci aw yoon boo ko jàngalee dana xam njàng lu muy jëriñ waaye soo ko jàngalee kese rek day defee ne moo gën nit ñi waaye buñ la jaaralee fi ñu la war a jaarloo njàng mi dana la amal njëriñ kon nag loolu la doon njëkkante te daaree laxasaayam
li ko wutale woon ak daaray laxasaay yi xew amul fenn fu mos a samp daaray laxasaay te indiwut ku jàngale alxuraan mustaam fu mu def daaray laxasaay dana indi koo xam ne dañ koy gàddu léppam dongay di ko bayal waaye muy jàngale alxuraan te loolu dinaa ci tudd ñaari mag ñoo xam ne ñu ngi fi muy sëñ Koso Buso moom sëñ moo roqee Buso mi ngi dund mooy xalif sëñ moo roqee tey bokkoon na ci ñi nga xam ne yóbbu woon na leen deqale fii mu ñu koy jàngaleel gone yi ak sëñ Murtala Mbàkke moom sëñ Abdou Fari loolu ay nit la ci boo utoon ñoo xam ne fu mu def daay laxasaay jël ab jàngalkatu alxuraan yóbbu ko fa ngir ñu boole liggéey ak jàng kon moom daawul laxasaay loolu nit ñi rek ñuy bay di ko jox rek bañ a jàng daw leen bàyyi itam ñuy jàng bañ a liggéey ndax xam na ne nit bu liggéeyut du mën a jaañ boppam dara ndax jàng baax na lool waaye mën a liggéey itam da caa baax ndax mooy tax njàng mi nga mën ko téye ndax su fekkee da ngaa jàng te mënoo liggéey dañ lay yor rek yàgg-yàgg ndax doo mën dara kon moom loolu da cee teel a def loxoom muy yor daalee laxasaay mu bari lool nag ndax ku ko ëppoon ay dongay laxasaay yombut a gis ci réew mi ba 87 cours bi mujj doon ay jëwrin ci 87 la tàmbali gis na jamono itam mi ngi soppikuwaat ñëpp dawaat dem ci àdduna mu del leen karati loolu fi moo fi indi kaay xamoo ne parce que boo leen wutal ay liggéeyukaay léegi ñu bàyyi li nga leen doon def loo dem wuti ay liggéey te ñi leen di liggéey loo doo xam li nga bëgg ci ñoom lañ ci def wala leen lañ ciy def loolu dafa sababoon biñ demee ba 87 mu gis ne àdduna bi mi ngi bu tër ñu ko waat di jëmaat ci àddunay kese mu wutaal leneen lu mu leen kare ba mën leen caatee loolu moo indi woon bi télécentre xewee mu wut ay télécentre wut na ko Kaolack wut ko Guédiawaye wut ko Touba xam nga loolu jëriñu ko dara ay ligne télécentre jëriñu ko dara mais day fexe ba yow li nga waroon daw di ko wuti feneen rek mu won la ne am naa ko ba léegi doo jóg ci loxoom mi ngi lay mën a téyel gardel la boppam loolu dafa bokk ci ay liggéeyam 48 boobu mu sanc Njote Siyaan mooy dëkk bi mu gënoon a bëgg itam ndax boobu da caa sonn coono boo xam ne ni sëñ bi doon wutee Touba noonu la wutee Njote Siyaan moom danaan war fas di dugg ci àll bi di wër di dugg ci àll bi di wër di dugg ci àll bi di wër ba mu yàgg mu dellusiwaat di ko def ba dem ci benn garab gu ñuy wax ak mbul boo demee Njote Siyaan mbul ga sax ba léegi dem na fa des ak Siyaan nekk fa benn pël ko wax ne ko fii de sëñ bi mos na fee jaar boo xam ne ñun daanañ ko gis muy rootal boppam ci Siyaan gi di ñëw ci taatu mbul gi loolu fi loolu sañcam Njote Siyaan li tax sëñ bi insisté ba sonn ca am na guy goo xam ne boo nee ca penc ma léegi mooy école ba guy googu pël bi daana ko ne ko daana guy gële ngay seen ci xurwa daana fa demal boppam sëñ bi daana demal boppam foofa looloo tax mu fekk fa benn góor goo xam ne ma nga dëkk ca kaw montagne ma waaye sëñ moom comme jeexit sëñ Tuubaa lay wër wutut ab àll bu muy bayee rek ndax ñu bari dañu def ne àll bu muy bayee la waaye Njote li ko fa yóbbuwoon dëgg mooy li fa sëñ ba demoon te nit ñi xamuñu ne sëñ bi dem na fa te moom mu xam ne sëñ bi dem na fa mu daan ko wër nag ba gis ko te loolu appal moo ko wax ne ko fii ci garab gii de mag moom ngay daana fi ñëw di fi nekk ab diir di tànk ci mbul ci Siyaan gii di toog ci mbul gi di fi jàpp yor fi ay bagaasam def na ko te loolu mooy sëñ bi diggante yi muy dem Poroxaan ak diggante yooyu fi la newoon ci àll boobu kon loolu moo ko yóbboon Njote mu sanc ko muy dëkk boo xam ne bëgg na ko lool daan wax ne bi mu koy defal marché li mu njëkk a wax genn góor gu ñuy wax sëñ Cheikh Sall doomi sëñ Aliou Sall dafa ñëw ne ko man de sëñ bi sa dëkk bi marché bii nga ci def ko bisu ajuma tax na sama jumaa ja nit ñi duñ fa julli ajuma ndax marché bi ñuy ñëw sëñ bi ne ko marché bii ñu fiy def bëgg fee def jumaa tax ñu def ko fi ndax dañoo bëgg bu ñu defee jumaa mbooloo mi fiy liggéey si di jaay si bañ a faat seen jumaa yi moo tax ma def fi jumaa mooy jumaa ji fi sëñ Bachir def tey kon na mu ko bëggee woon rek amee na ko te ba mu koy wax booba jamono melut nii mu mel tey ñay jaay si ci marché ba ci ajuma ju ne dañ mën a julli si jumaa ji kon moom lépp loo seen di ko def lam cay séentu ma nga ca kanam yaa ko dut gis nag ndax gis-gisam dafa sori woon loolu bi mu fi jógee mu dem Gassane Payar sax moo njëkk Gassane ndax Payar mi ngi ko sanc 1971 bi mu koy sanc 71 it dëkk jékku dem Payar ndax Payar dafa am sëriñ bu fa nekkoon ñu koy wax sëñ Mbàkke Payar moo fa njëkk a sanc boo demee ci fi daara ji ne ak Payar fi pël gi nekk fi la sëñ Mbàkke Payar sancoon bi mu fi sancee nag jubóowut ak pël yi ba tax pël yi génne ko fa waaye sëñ moom booba àll bi comme nekkoon na fi ca diir bu yàgg 40 38 39 40 fa la ko fekk moom xamoon na àll bi moom ba tey mu bëgg faa ñëwaat moo tax bi mu ñëwee 71 daaru neem la sanc la dem nekk fa ci kër sëñ Mbay Si doomi sëñ Mor Xari Si la andi fa jëwrin yëpp nga xam ne jëwrin ji gënoon a mag ñu koy wax Sawru Njaay moom Murtala Njaay jaaji mi ñoo bokk ndey ak baay foofa la faatoo sëñ bi nañ ko fa denc nga xam ne foofa loolu mooy sanc Payar 71 la fa ñëw di waajal nag fa mu war a dëkk loolu ñu Payar 72 73 mooy sanc bu wér boo xam ne daara ji taxaw na mu indi fay jorin bàcc kan Ibu Jóob mag ñoo ñëpp da leen indiwaat foofa
foofa kat mook Touba dañoo natt ne diggante garab gi newoon ci kër sëñ bi ñu koy wax ak sànd xam nga kër sëñ bi ak garab gu naan wax sànd ci digg ëtt bi ñu bari duñ ko xam léegi ndax gone yee tax waaye bala nga dem ci jàkk jàng ne am na garab gu newoon ci digg ëtt bi ñu koy wax sànd gi dañoo wax ne diggante sànd gi ak guy ga ca daaram ja 200 kilomètres la ak fukk ak benn xoolal boobu ak ni àdduna mel 73 nga xam ne amut yoon amut dara waaye buy taw du ko fa tee ñëw buy sedd du ko fa tee ñëw dana daw la otom dugg ci am mbaaram ñëw ci àll bi daara ji néeg bi ci gën a baax lalu gattax la boo xam ne pajaas lañ ci teg te ci lay fanaan kon xëyul rek mel ni mu mel dafa liggéeyal yàlla ci doomu aadama yi ba defar leen ba bi muy noppi ci ñoom deseetuñ dara kon mu nekk payaar 73 noonu ñu sanc ko muy liggéey boo xam ne liggéey bu ko gën a rëy amut ndax booba daara yi ci ëpp biñ jëlee jote rek payaar ci tegu léegi te loolu lépp kat lu ñu fa mas a bay ndaam la jëm si ndax moom du ko jariñoo daara ji rek bu ci daree génnee dara lu mu néew ne rek mooy gàmmo waaye dongay li ñuy bay lépp ci daaj la ko daa wax ne saa bu ngeen génnee asaka nañ ko sarax donga yi te dafa mujj sax ne loolu bu ñu ko defati bu ñu génnee tey asaka nañ ko ber ni asaka ji toll nañ ko natt ci gerte gu toll noonu moom mu may leen ko nga xam ne moo leen ko mayal seen bopp waaye asaka ji day yëf yàlla kenn waru koo jël ci liggéey boo xam ne yàlla ba gën a ber asaka ji di ko jëlaat ndax loolu warut a nekk kon nañ natt ci gerteem gi moomal boppam nga xam ne moom lew na ko mu may ci donga yi ci li ñu waroon a jël seen asaka ji nag moom mu seet na mu koy def neneen asaka ji moom la sëñ daa doon wax li udaloon na ko compte ñu tuddee ko sakkaat nga xam ne ci la daan dimbale way néew doole yi di ci dimbale ñu bare nga xam ne asaka yooyu yëpp école yi nga xam ne ci digg àll yi Saalum yooyu nga xam ne mënuñoo fay seen i dongo mënuñoo am xaalis ndax heure boobu xaalis du jëm buñ jaayee asaka yooyu ñoom la leen di fayee ba heure njàngale mi jeex kon moom xam-xam da cee def loo xam ne kenn fekk ko ci mu jóge ca ñëw sanc gasaan bi mu koy sanc foofu Nayul lañ koy wax Nayul Maraam la sanc 1975 la ko sanc boobu sëñ Murtala Jóobum sëñ Seex Fataa ko lay doog a jógee kër yi bu doog a jeexal jàng ba ñëw amee ci kër baayam bokk na ci moom bi mu ñëwee jote siyaan rek moom lañ jël boole koog Mama Fay mi ak Talaa Fay mi ci kër gi ànd leen ñoom yóbbu leen payaar yóbbu leen gasaan ñoom ñoo sañ gasaan sëñ bi daana fa naweti kon sëñ Murtala Jóob moom ñetti at la fa def si Murtala ñu daal koy wàcc kooku di nit ku baax koo xam ne moom bi mu ñëwee ci daara ji changé na ci lu bari ndax dafa ñëw ne dootu lekk ci njël yi nañ yelwaan di dunde nga xam ne loolu moom da ko saxal danañ fexe ba li ñuy bay moom buñ ko lekkati kon noonu ma ko waxee ci gasaan rek nga xam ne Nayul la ko tudde woon waaye mu sancaat jam-jam yooyu sëñ Ibrahima Xalil doomam la fa yóbbu woon waaye sancaat it Malem Ñaani joxoon ko sëñ Issa muy dëkk yoo xam ne mu sancaat wajal day itam wajal de sëñ Modou Seng la ko sasoon mu rujal ko waaye sëñ Mbàkke sama loolu sasoon kër ga waaye mbayum gerte yooyu li muy rëy teewut noonu muy bayee ci nawet bi buñ demee ci mbirum dërit loolu la ci ma ne woon lu bari man ndax Mboro man mi di waxee yow 1967 laa fa njëkk a dem boobu sama baay laa àndal Sawru Njaay mi nga wax boobu moo jëriñ ji ak góor gu ñu doon wax sëñ Jili Kebe moom la fa suñu yóbbu mu ànd ak sonaam di ñu toggal 67 man laa njëkk a dem Mboro ci daara ja 67 booba la dër lay bay boo xam ne carotte ak lépp loo xam ne dañ koy bay ci tool yi noor da ko daan bay nga xam ne su ñoree buy noppi nawet day jege si ñu jaay ko dongi dem delluwaat ci daay laxasaay yi yemu ca mbayam ceeb mii ñuy wax léegi ba mu koy man booba ñu ko mën bëriwul ndax dëkk bi ñu daan wax mbundoom daana fa bay ceeb boo xam ne bu bi yoon ngóob mi mu sant ko sëñ Moussa Dieng bi yoon sëñ Cheikh Fatak la ko daan sant muy ngóob moo xam ne sart lañ ko daan góobe te booba bay ceeb yombul yemu ca mu sancaat kër Mamar Sarr kër Mamar Sarr ba léegi ba leen tabax yaa nga fa ak gutaa guddi yi nga xam ne boobu yooyu xew na yëpp mu yóbbu fa boole kook ay xari naari élevage yoo xam ne da ko faa boole ñu boole kook xar yi yor leen foofu ci daara ji muy liggéey mat doomam ji ñuy wax sëñ Xaayam tey muy jàngale fii ci Mbàkke ak sëñ Murtala si doomi sëñ Modou Fati ñoom la fa yóbboon ñu dëkk ci àll ba yor daara ji am na ku ñuy wax Murtala Njaay mu dëkkoon Ngumba ñu koy wax Mura Njaay lañ ko daan wooyee Mura am na tool bu mu joxoon sëñ bi ci Ngumba ñu daan fa bay noota la mujje nga xam ne noota moom demoon na ba defar fa kërug boppam goo xam ne dafaa bëggoon di fa nekk gas fa forage te am naa ci aw naqar sax sëñ Talla ndax démb am na ku ma wax ne ma waa ji ñuy wax xaw ma nan ngom jël na toolee nangu na la ci ëpp ba ca forage ba sax da koo làkkaale nga xam ne liggéey boo xam ne borom lim ci daj mu jut fenn ci benn waaye bu ñu wax Paam Ngom rek xëy na ëpp leen doole nangu ndox ma nangu suuf sa loolu sëñ bi kenn xamul lu mu demee te muy liggéey boo xam ne borom lim ci daj te loolu kat yi mu ci daan liggéey lépp doyewu ko dara lu jariñ ci doomi ji rek ak bëgg ñoom ñu mën cee jariñu ndax gis nga jam ñaaji bi mu koy sanc noonu sëñ Fallou Bousso xam nga doomi sëñ Mbàkke Kanni sëñ Fallou Diop mii nga xam ne moo yaay maam Samba bokk yaay sëñ Saliou ñoo bokk ndey ak baay ñooñu nga xam ne ay doomi soxna lañ ñoom la fa yóbbu ñu yor ñu ne ca élevage ganaar yi xoolal ñooñu kooku nga xam ne sëñ am samoon mii daanañu tooñ ne sëñ Murtala li mu fexe mooy daa fexe ba doomi soxna yi mu soppi leen ay apprenti ki mécanicien ngir bëgg ñu seen rëy gi dañ loolu sëñ am daanañu ko wax bu ma saan fekk Alassane daana ko wax
bi nga ñëwee ci Al Azhar gi li nga ci tudd noonu rek Al Azhar mooy liggéey boo xam ne liggéey la woon boo xam ne adduna bépp ci xajoon ndax keroog bi mu koy tàmbali transport Al Azhar waxuma sax transport ndax transport moom sëñ bi yàgg na ko def ndax boo ko seetloo 1975 fekkoon na ma mbaar bu ñu daan wax 48 11 S3A nga xam ne Moussa Lo mi dëkkoon Daaru Xuddoos moo ko yoon mu daan daw Njaareem Touba nga xam ne booba 404 rek daw Njaareem Touba du ma fàtte numéro bi ba léegi ndax boo gone saa bu ñu ko sànni ko daan wayantoo 48 11 S3A nga xam ne ñëpp ko daan wayantoo booba sëñ bi am ko mu transport nga xam ne kenn xamu kañ la ko amoon waaye Al Azhar moom da ci doon wanaat àdduna wanaat Sénégal ne transport du apprenti bu tilim chauffeur bu tilim du ay saagante nit ku jàng am xam-xam am bac moo war a def transport ndax moo mën a xam nan lay joxe nit ñi seen ak loolu taxoon mu di transport bi waaye léegi lañu ko yàq rek waaye transport dafa waxoon ci gémmiñam ne dama bëgg gone yi nga xam ne dañoo jàng ba am bac te amaguñ bourse bu ñu mën a jàngee te amuñu fu ñu jàngaleegun nañ leen wutal fu ñuy yëngu di ca mën a jariñu ndax nit ñi jàng tubaab kat ku ci ne li yaa ngi yaakaar ne bon bi da nga am foo liggéey ma bañ ñoom ñii ñu xeemeem ñooñe moo taxoon mu di transport Al Azhar loolu daan def saa bu kaar wàccee ab ñu dem ci benn département ci bu dee Thiès la moo indi ñaari nit soo liggéey Kaolack indi ñaari nit boo liggéey Ndaam indi ñaari nit loolu nag xamu ci gone ak tijaan guy jàng xamu ci tukkulóor xamu ci séeréer xamu ci kenn koo xam ne am nga bac te ñuy recruter rek nga bokk ci dañ la indi ndax am na ay tukkulóor yoo xam ne ña nga dëkkoon Fuuta ku ñuy wax waa ji aaw nga xam ne Fuuta la dëkkoon am na ci koo xam ne ma nga dëkk ci biir Casamance ñu koy wax Jeere Samb kon xam nga ne kooku amul xej ak seen su boobaa te moom na nga am bac rek ñu ñu dugal ci kaar yi nga xam ne dañ ko daan tànn saa bu kaar wàccee rek benn direction yónnee ñaari bac ñu am bac ñu indi leen ñu dugg ci kaar yi di ci liggéey nga xam ne moom li mu jublu woon dëgg mooy dimbale ñi jàng ba am bac te amaguñ fu ñu liggéey am loo tax luñ mën a jàpp ba duñu xemeem keneen ba ba ñu mën a am beneen liggéey loolu la ci jublu woon daan ci dimbale itam ilimaani jàkka yi amul jenn jàkka yi sëñ Tuubaa yu mag yi joo xam ne su weer dee Al Azhar du génne alal yóot leen di dimbaliwaat sëñ daara yi nga xam ne bokkut ak sëñ daara yi mu jëlal boppam seeneen sëñ daara yi nga xam ne dañoo ne seen kër di jàngale alxuraan te bokk ci yoon wi te siiw mu jëlaat alam di leen dimbale waaye bokkut ak nag imaam yi nga xam ne dañoo yor ay jumaa nii rek ci biir réew mi mu yóbboo ci jumaa yi ci li Al Azhar di liggéey kon li mu doon def mooy liggéey bi lépp da ko delloo ci yàlla li taxoon mu ne sama lépp jox naa ko yàlla nag leer na nañ ndax ku toll noonu buy wut alal da nga naan kii alal dong la soxla su ko wutee ba am ko da nga naan kii bëggu dara ndax bis bi mu amee xaalis bu subaa dootu yor benn dërëm ndax lépp lu mu am rek delloo na ko ci yàlla du denc dara denc lu dara ëllëg àdduna mënalu ko dara ni mu ci xëyee woon dugg ci di ci daw ba xëyaat jógee ci noonu la ma sa mel mbum mi mu soloon mu weex tar moom la duggee àdduna ba ni mu génnee àdduna mbum mi gàkkut tilimut deful lenn na mu weexe woon mel ni perkaal na mu sete woon noonu la ñëwee ci jamono ba ni bañ ko noppee gis kenn mësu ko gis ci lu liggéeyal yàlla ci lay xëy ci lay gont amul solo ci leneen jëmm ju mel noonu nag neexut a waxtaane ndax lii lépp dañ ko dagg ba mënuñoo sax li ci xew lépp waaye ak njàmbaaram tolluwaayam ci yoonu murit tolluwaayam ci sëñ Tuubaa kenn fekk ko ci kenn fekk ko ci sëñ Tuubaa ndax fi mu teg sëñ Tuubaa du loo xam ne da koy wane ci kaw da koo solaale mbubb ba kenn mënu koo xam rek mu jël saayiram sépp nag wan ko àdduna ba ñëpp daw jëm si ko ndax saayir si mu yor waaye mu des baatinam kenn jëriñu ci bu doon téeméeri da ko toppoon ñaar doo nga ciy mën a jariñu te ñaar ñi sax xaw nañoo deeduk caa jariñu ndax waxtu goo xamee ne yow pëstéef nga ñëw wala da ngaa bëgg ci lim yor nii ba tax nga ciy xëccu dana la wan lu tax nga def fàtte loolu ba dem ci alal ji nag da ko doon ñage lim yor dara bañ cee yàqu alal jooju moom la ñage jëmmam ñage ci islaamam ba kenn ñaayu ko mu di ko doxal ba ni mu fi bàyyi ko nam fi ni ñu ko joxe woon lislaam rek noonu la ko joxaate suñu borom kon noo ngi ko ñaanal yàlla na yàlla yokku leeram ci barke sëñ Tuubaa noo ngi sant ñëpp di leen gërëm sëñ Talla yëf yi dafa yaatu ba am na loo xam ne sax ndax xaajut waaye jërë ngeen jëf rek jërëjëf sëñ Mourtala xam naa moom ni mu ko waxee rek sëñ Bari waxoon naa leen ko ci njëlbeen gi ne tomb buñ ci jël rek da ngay cof waaye mënoo koo détaillé ndax boo ko détaillé benn tomb bu ci nekk dafa mat waxtaan sëkk te waxtaanu mën naa ma doon waxtaanu guddeeg bëccëg loolu moo tax waaye nag dana ñëw rek tuuti ci sëñ Mourtala ci boppam nag ak jaamu yàlla ndax kenn ku ne xam ne yii ñuy wax lépp ci mu daan ko daj ci xam-xam di ko daj ci liggéey di ko daj ci mbindeef yi digganteem ak borom itam ay jaamu yàlla am nag defe naa ne jar nañu junj ci tuuti wan leen ci ñun sëñ Mourtada mooy ki nga xamante ne bii ni ko sëñ Mouhamadou Mamoun Niang waxee rek ci fu mu ko doon way wu am solo sëñ Mouhamadou Mamoun Niang kenn ku nekk xam ko ci xam-xam xam ko ci itam bëgg diine waaye kenn ku nekk xam ko itam ci taxoog njabootu sëñ Tuubaa gi daana ko wax ne
yaa marhaban bi ibnil xaadimil Mustafa batal shariati wal xaqiqati wal amal. di ko yaatal di ko sargal di ko màggal di ko tatagal di ko wax ne yaay doomi xaadimal Mustafa waaye nag yaay champion ci wàllu sharia ndax ku ko rëdd ca sharia rek gis ne sëñ Murtada moom wax dëgg yàlla kii mooy rajulu sharia waaye nag mooy champion itam ci wàllu xaqiqa ku xam dara ci wàllu xaqiqa boo ñëwee ci sëñ Mouhamadou Murtada da ngay bañ waaye itam mooy champion itam ci wàllu jëf wax ji néewoon na lool jëf ji bari lool yaatu lool waaw dem na ba ci biir waaye mu di ko wax naan ko yaay ki nga xamante ne bi bu guddi jotee ba nga làqu yaa ngi déyanteeg sa borom bu bëccëg jotee yaa ngi taxawal ay rakka waaye nag yaa ngi ci jàng alquranul karim kon ci noonu la ñuy duggee ci sëñ Mouhamadou Murtada ñun biñ koy xam fekk na booba wax dëgg yàlla yàlla dimbale ko mu dese ci man kàttan loo xamante ne bi dalay yéem bokk na ci yéeme nag li nga xam ne moom la daan julli yoor te mu fonk lool te du ko tardé benn yoon ñun ñii dañu daan toog mu dañuy wax salaatu duha dañ ci indil ay hadis yoo xam ne moom la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñun gannaaw bi lañ xam ne kii kat li ñu waxuñu ko waaye daf ñu doon xiirtal ci ñu di ko def mu daan ci def juróom-ñetti rakka yoo xamante ne bii bu ko xasee tàmbali daanaka ko yàkkamti doo ko fekkee te moom dong mooy wéet di ko def nekk ci da nga xam ne bu dee jamonoy tàngu ne da ngay ñàq ba nga xamante ne da ngay gis fi mu nekk ci boppam day tooy guddi nag boo ñëwee ci Cheikh Mouhamadou Murtada da nga gis nit ñi wër ko mu nekk ci ñoom ba nga gis moom ci boppam sax boo xoolee day jayox bu nit ñi demee moo xam ne lii jaadootul wañu yow mi fay des ak moom da ngay jàpp ne xanaa kiiru sëriñ bii ma gisoon mu doon jayox dana jàpp di nga taxawal ci ay rakk di julli ba bu noppee yow da nga koy yërëm nga defee ne day noppi mu noppi jël jukki bi léegi mu ne la ñun suñu waqf bi ñu waroon kii sax am na ci loo xam ne ba ne léegi noppi wut woon yow nga te boo ko fay bàyyee doo xam moom kañ lay noppal waaye day foxtu woo jóge ci njël fekk nga ko ma ngay julli nga xam ne da ci am bis yoo xamante ne bi moom day enchaîner ndax dafa mënoon a yàgg ak nit ñi ci biti yàgg ak ñoom ci seeni soxla waaye yàgg ak ñoom ci bëgg leen a jariñ kon wàllu jaamu yàlla daf koo fonkoon xër ci yàgg ji di ci sonn di ci defit loo xamante ne bii yow da lay yéem yow mi nga xamante ne bii yow yaay ndaw ak julleem am na ñooñ sax dañ ko daan xaw a daw ndax ay rakka yoo xamante ne bii day gudd te taxaw yàgg lool taxaw ba day yàgg rukon ba day yàgg sujjóot ba day yàgg taaya ja day yàgg nga xam ne am na bis boo xamante ne ñoo ngi koy fàttali ci aéroport Ndakaaru sëñ bi di waaj a dem États-Unis d'Amérique ci tukkeem yooyu mu daan def ñu dem ba nga xamante ne mii mu ne dañoo war a far julli rek gannaaw ñun suñ li ci des moom nee nañ fukki minute ak ñëw nag na waxtu nañ julli rek dañuy bañ ñu soññ la wala nañ julli rek ñu ne xam naa ne kon xam naa gannaaw waxee nañ ko nii xam naa ne dana gaawantul julli mu julli nu raw nam daan jullee ngay ñëw foo nag yéen def naa dañu leen fi bàyyi di lu nañu wax ko di waaye si julli na def na ay lawaraatam def na ay léppam ba noppi jóg ànd ak nit ñi dem ci avion mu mel ne amul lenn loo xamante ne bi mën na koo yëngal wala mu mën koo tere li nga xamante ne bi moom lay def ci ay jaamu yàllaam du ko wàññi te itam dara munta tax mu wàññi ko waaye dara itam munta tax mu yeexe ko wala mu tardé ko wala mu jëlal ko jamais doo ko gis beneen bi ci des nag lii mel borom xam-xam bu mag daan wax nee na doy na njommite nga ñëw gis sëñ Murtada moo xam bëccëg la wala guddi la te fekk ko ci loxoom jukki bi alxuraanul karim maa ngi fàttaliku bis boo xamante ne bi ambassadeur u Égypte bi nekk Dakar daf ko soxla woon rendez-vous boo xamante ne bi moom la ko joxoon fekk téere yu mu doon lijjanti yu jëm si ci daara yi ba téere yi ñëw mu bëggoon ko jëmal kër ñu ànd fa man ak sëñ Saliou Mbacke wax sëñ Xaadim Lo ñu demee ba ci yoon wi mu gis ne jikko bi ñëwut
ma ne man de kon damay wàcc dem jël ko mu déedéet nañ dem rek nañ dem oto bi mën naa wëlbati ko ñu dem ñu dem ci rond-point ba njëkk a àgg ñu wëlbati ko bi ñu dem mu ne ñu jukki bi day am solo goo xam ne boo nekkee ci taax yu mel nii da ngay wut loo teg sa bët ndax boo wutul loo teg sa bët dana am fu mu tegu foo xam ne du la neex muy lu am solo nga xam ne dañoo wëlbati ko ñëw ba ci kër gi jël jukki bi jël si jukki yi door a ànd ak moom ni ñaareel ba itam amul benn bis boo xamante ne bii da ko daan toog rek ne même mu defee ay jaamu yàlla ba noppi nam mën a def na ni ñu am na daana ñëw kenn ku ne xam na ne Ndakaaru samedi ak dimanche yooyu duñu liggéey bu ko fa fekkee gannaaw moom yàlla dafa dogal yi nga xam ne moom la daan andi ci ay oto mag yi nga xam ne moom la daan andi ci yeneen i marchandise yu demee noonu day nekk ci port bi léeg-léeg mu nekk ci di ko lijjanti kenn ku nekk xam ne moog douane bi daanañ am ay kii ndax daana la wax ne waaye douane ji naan ko ñun de Abdou Diouf de nee nañu douane moom la ñu war a réew mi mu ne dañuy fexe bay liggéey di yore réew mi leneen lu dul douane waaye ab douane yorul fu mu réew fekk bu ñëwee dañ ko ci oto yi muy indi yooyu dañ ko ci son buñ dañ ba yor nag mu jékki-jékki wol sëfër ne nañ dañuy dem ca port ba seeti oto yi de dem noonu dem wër oto yi ba ñu gis ko mu daal di dellusiwaat am bis boo xam ne kenn ci njaboot noo ko wax ne tey ñoo faa yeb la rek man mii rek de boo ma fa yebalee dinaa dem xoolal la ko dinaa dem seeti ko mu ne tey ñoo dem te ñëw rek loo man rek boo ko dee ko def ndax jamono dina ñëw loolu dootoo ko man te xam na ne moom tànk yi muy seq jóge ko këran dem ba ca port ba xool loolu dellusiwaat loolu xidma la loolu liggéeyal yàlla la moo tax xam na ne lu ci ne tiyaaba nañ moo tax daawul toog léegi nag Cheikh Mouhamadul Mourtada luñ mën a wax ci moom dana yaatu mën naa wax ci ñoom lu bëree bëri waaye nag dañ koy tënk rek ci ne sëñ Mourtada radiallahu taala anhu ak liggéey yu rëy yii mu fi def ak lii mu def ci bokk ak lii mu def ci xidmal islaamiya ak lii mu def ci xam-xam li muy yaatu lépp kenn ku nekk xam na ne moom léppam da koo jooyaloon yàlla borom bi subhaanahu wa taala léppam dem mu def ko waqfu lillahi subhaanahu wa taala ci noonu la fi dundee ba yàlla dogal itam lam dogal ci moom kon danañ wax ne Cheikh Mouhamadou Mourtada radiallahu taala anhu liggéey bii nga xamante ne bi moom la doon liggéey te muy daara yi yépp nag gannaaw ba yàlla dogalee ci moom lam dogal ci moom tey liggéey bi fu mu àggoon juróom mën nañ ne dem na fa fukk yokk na ci wàllu quantité yokk na ci wàllu qualité loolu itam nag ci lépp itam ci njiital xalifaam bi nga xamante ne bi moo fi nekk muy Cheikh Mamour Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtada yàlla guddal fanam te dëgëral ko ba lim yéene ci waar wi lépp yàlla may ko mu àggale ko ci sagoom ñu ànd kook moom lim njëkk a def mooy dafa façonné liggéey bi moderniser ko façonné na ko mooy dugal na ci yeneen xeeti xam-xam yoo xamante ne bii miinuñu ko moom te muy lu nit munta ñàkk lu ab jullit munta ñàkk yaatal ko itam yëkkati na ko itam ba àggale ko ci darajay université lu baayam yàggoon a rêvé yàgg koo bëgg yëmuy ci tam waaye yaatal na université yi ci boppam def ko ci Ndakaaru def ko ci Bambey def ko ci Touba def ko ci Ndar façon ne ko itam def ci ay filières yu bëree bëri li may wax bu yàggul rek ci benn majmua ne li nga xamante ne bi mooy objectif am mooy li nga xam ne moom la nit ñi miinut former nit koo xamante ne bii dafay nekk muhandis nekk imam mooy defar ko mu nekk ab ingénieur nekk ab imam kon moom liñ koy ñaanal mooy yàlla na yàlla taxawu ko yàlla na yàlla aar ko yàlla na yàlla guddal aw fanam ba lii nga xamante ne bi mooy liggéey waajur mu ànd ko nag ak rakam Cheikh Saliou Mbacke mi nga xam ne mooy directeur général Al Azhar ak mboolem njaboot gi yëpp ak ñi nga xam ne ñoo ciy liggéey yëpp nekk ay directeur ci centre yi ak ñi nga xam ne ñoo fay jàngale ak ñi nga xam ne ñoo fay yëngu yëpp ci wàllu liggéey bi ñoom ñëpp yàlla na leen yàlla taxawu ci biir barkeb liggéey bi nga xam ne liggéey bi suñu borom la nam ko daan waxee. ñu ñëw nag ci Cheikh Mouhamadou Mourtada bis ba nga xamante ne bii moom la génn àdduna nag àdduna bépp yëngu te yëkku ndax àdduna bépp la fi nekkaloon ñëpp la fi nekkaloon moo tax ñëpp yëkku yàlla dogal na mu ngi ko defee ci Maroc ñu andi ko fii ci Sénégal
keroog ñu bëree bëri seen xalima yëngu na seen xol yëngu na képp ku yàlla may xarixa shaariya te nga xamoon ko tey bind nga ci keroog bañ koy dajale mënuñu koo dajale lépp boo ko doon teg tey dana mat diiwaan te ñépp ci seen xol lañ waxe liñ naan way wu ñor lañ ca def way wu ñor mooy loo xamante ne bii amul takalluf amul tasanno da nga koy yëg di ko dund di ko wax boo ko waxee bu génnee nit ñëpp xam ne lii lu saf la. danañ ci tudd rek kenn koo xamante ne bii doomam la doonoon xaritam doonoon wëllëreem mooy sëñ Moustapha Saliou Mbacke sëñ Moustapha moom sëriñ Saliou keroog ci guddi ga ba mu ko yëgee yëg na ci boppam loo xamante ne bii nee na mosu ko yëg jël xalimaam itam li ma wax léegi mooy way balaa neex comme ni ko ñi nga xam ne ñooy def naqd sha'r yi di ko waxe balaa neex day doon loo xamante ne bii da nga koo dund te yëg ko boo ko génnee muy lu ñor day wuuteeg way ba nga xamante ne bi kii dafa gis na ñeekat dañuy taxaw ca Sahara ba di taxaw ca Diyaar Daarise di taxaw ci atlaal ya déedéet loolu lépp defu ko lim yëg la doon wax mu ne bakatil ardu wassama wa bakal Moustapha dama ba ñëw ci waaye moo nga xamante ne bi moom la wax nag te mu dëggale lépp nga xam ne mooy luxsu sëñ Murtada daal ne wa huwa fii munjazaatihi fi'lu Muusa wa Barhama wa huwa fii mu'jizaatihi luxzatun lan tutarjama wa huwa fii mu'jizaatihi ruuhu Iisa bnu Maryama wa huwa fii haddi zaatihi luxzatun lan tutarjama ñett yooyu la wax fa huwa fii munjazaatihi fi'lu Muusa wa Barhama boo dee xool ay réalisation xoolal ci yonent yàlla Muusa ak yonent yàlla Ibrahima kenn ku nekk xam na ne ku jàng seen siira ñoom ñaar seen taarix da nga xam fi ñu jaar ak li ñu def nee na wa huwa fii mu'jizaati boo dee xool nag ay kiimtaanam ak ay karaamaam xoolal yonent yàlla Iisa kenn ku nekk xam na mooy yonent bi nga xam ne yuhyil mawta yubri'ul akma wal abras waaye boo dee xool jëmmam ja nag nee na xoolal ceex woo xamante ne bii kenn du ko mën a tekki ba ilaa yawmi diin muy wax ju matale ju jotale joo xam ne boo xoolee sëñ Murtada mooy ma loolu ndax jëmm la joo xamante ne bii lim réalisé fii ci àdduna ji xajul ci jëmmi doomu aadama day mayeg suñu borom rek yàllaa ko baaxee loolu may ko loolu kon ñu di ko ñaanal yal na yàlla dolli ko ay leer yal na yàlla dolli ko ngërëm yal na yàlla dolli ko yërmande moom mboolem njabootu Seexuna Si Ahmadu Bamba radiyallahu taala anhu yëpp ak mboolem siddiqiina ak suhada ak saalihiin ak mboolem mooy ñu baax ñi ñëpp di ñaan itam nag liggéey bi nga xam ne moom la fi bàyyi te muy liggéeyu lislaam bu yaatu yal na yàlla sàmmal ko ko aaral ko ko lépp itam nag mu defoon ko ci biir waaru way juróom ma Seexuna Si Ahmadu Bamba radiyallahu taala anhu yal na yàlla sàmmal ko ko aaral ko ko ba nam ko bëggee woon yàlla defal ko ci lu gën a kawe njortam yàlla mën na loolu yàlla mën ñi ci nekk ñëpp itam yal na yàlla taxawu leen aar leen waaye yal na yàlla taxawu itam nag mbooleem taalibe yi mbooleem ji ndax ñëpp ci xër ñëpp ci taxaw di ñu dellu nag di ñaanal itam nag sëñ Mamoor Mbàkke ak ay rakkam di ñaanal nag Serigne Abdou Samad Mbàkke mii nga xamante ne bii moom it daa xir ñu xamoon ko maa ngi koy wax ne xamoon ko ci Cheikh Mouhamadul Mourtada mu soppoon ko lool bëggoon ko lool daan wéet ak moom lool lu bëree bëri nag nga xam ne lii tey moo ko initié mooy ki nga xamante ne moo yor mubaadara bi te xër ci moom rek moo ko waral ak bëgg gum ko bëgg ak sopp gum ko sopp ak xam gum xam ne ñu bëree bëri xamuñu ko ndax yu bëree bëri ci ay tomb yoo xam ne waroon nañ ko cee jaar yàlla dogalul ñu mën cee jaar ndax waxtu wi lim xat moo tax waaye nag yoon yemul ci benn incha allah bunti bi itam kenn ubbi ko bu soobee yàlla danañ ci ñëwaat danañ ci gën a yaatalaat bu baax a baax kon sëñ Abdou Samad ñoo ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm di ko ñaanal yàlla na yàlla defal ko fan wu gudd ak wér-gu-yaram ba lim mi yéene moom itam lépp ci liggéeyub sëñ Touba bi yéene ko ci njabootu Serigne Touba gi yàlla na yàlla defal ko ci ak yoonu Serigne Touba bi yàlla na yàlla defal ko ci lu kawe njortam moom sëñ Abdou Samad moom Cheikh Souhaïbou radiyallahu taala anhu jërëjëf kon sëñ Mourtada. waaw jërëjëf Cheikh Mourtada noonu nga rek dañuy dellu ci cant gi ñu rek ndax sëñ Abdou Samad
taxawaayam bi mu taxaw ci waxtu ne lépp luy jëmmal sëñ Tuubaa di ko wane mu di ci sonn du tey rek la ko tàmbali yàgg na ci koor gi ci lépp lu xew rek dana ci wane sëñ Tuubaa ba ñëpp gis ko kon nag noo ngi koy ñaanal yàlla yàggal ko fi te wéral ko may ko fan wu gudd ànd ak wér-gu-yaram ba li mu yéenee liggéeyal sëñ Tuubaa lépp ci kër bu sëñ Souhaïbou bu gii mu bokk suñu borom may ko kàttan gi ak wér gi ak man gi ba lépp li mu bëgg a liggéeyal sëñ Souhaïbou rek mu liggéey ko ba te ñëpp xam ne de lépp lu am rek moom it daloon na ko sëñ Tuubaa kon nag loolu nga xam ne lu mu daloon ko sëñ Tuubaa di wane sëñ Tuubaa rek ko tax di sonn kon nag coono yooyu yàlla na ko suñu borom faylu kawe njottam jërë ngeen jëf sëñ Mourtala jërëjëf. jërë ngeen jëf mbokk yi jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mourtada Diop jërëjëf Serigne Mourtada Sy ci kàddu yu am solo yi ci jëmm ju tedd jooju ngeen doon waxtaanee di Cheikh Mouhamadul Mourtada mu mel ne bu ñu bëggoon a yaatal ci ak dundam danañ fi am ay weer waaye danañ fi am ay at te du mat ku ne gis na waxtaan ni mu demee dañ koo cof rek ndax sëriñ bi neexut a waxtaane dañuy fàttali rek la Cheikh Abdoul Ahad waxoon ne Cheikh Mouhamadul Mourtada jaamu ne yàlla te yàqalu ko digganteem ak doomu aadama yi dara waaye jëflante na ak doomu aadama yi te yàqalu ko ak jaamu yàlla am dara nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad dafa mel ne dafa wax ne Cheikh Mouhamadul Mourtada loolu leen rawe te lépp yàllaa ko taxoon a jug ndax jug ngir jariñ doomu aadama yi rek dafa jafe te loolu rek moo doon dunduk Cheikh Mouhamadul Mourtada loolu moo doon yéeneem moo yéene ji nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba amoon ci jaam ñi ngir wane ne moo fi wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam te wuutu fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy nga fexe ba doomu aadama yëpp jariñu képp ku nar a dem ci safaan nga fexe ba gindi ko taxawaay boobu la Cheikh Mouhamadou Mourtada amoon te daawu ci xool mbokkam daawu ci xool xaritam ci noonu ko Cheikh Mouhamadou Mourtada Diop doon leeral rek boo demee fee ca Dagana am na fa dëkk boo xam ne ab pël moo nekk directeur ba te ba muy jàng daf daan sàmm ay nagam bu yoree ay nag bu dikkee daf koy taxawal ci day ñëw ci wetu école bi dugg ci biir école bi jàng ba génn continuer sàmm ay nagam fii may wax ak yow boo demee ca dëkk ba pël boobu moo fa nekk directeur kon loolu lépp day wane ne rek Cheikh Mouhamadou Mourtada ab liggéeyam yaatu woon na Cheikh Mouhamadou Mourtada ab liggéeyam kawe woon na waaye ci wàllu mbokk yi ñu doon leeral lépp digganteem ak mbokkam ak fonk démbam ak fonk nitam Kaolack am na bis boo xam ne mas na faa dem wane ne dafa am wóllëre wu yàgg wu mu fi amoon di ko seeti ñu ne ko kooku de sëñ bi fi mu nekk xaw naa sori lool ndax mi ngi ci digg marché bi mu ne déet waaye nañ fa dem rek keroog dañoo xuus ci digg marché bi ngir seeti góor googu Serigne Mourtala doon seeti ngir wóllëreem la bu mu demee ba fekk ko waa ji dafa teg benn taabal nii di jaay ci taabal waa marché bépp bàbbi ko loolu lépp dafay wane taxawaayu Cheikh Mouhamadou Mourtala wane ne moom doomu aadamaa ko ñoroon wane ne moom taxawal liggéeyub lislaam moo ko ñoroon kon tënk Cheikh Mouhamadul Mourtada ci genn tàkkusaan wala ci benn bis defe naa loolu dana jafe lool waaye kon dañ koy yamale fii ba jëmmi jamono incha allah doon ci dikkaat waaye ba dañoo daaneel suñu kàddu danañu sant Cheikh Abdou Samad mi nga xam ne moo waral jataay bii tey ngir waxtaani jëmm ci tey di jiiti Cheikh Mouhamadul Mourtada waaye di ñaanal mboolem njabootug Cheikh Ahmadou Bamba gépp gi nga xamante ne bi ay magam ak ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ci liggéey bi ak mboolem waa Al Azhar di ñaanal Cheikh Mame Mor ci taxawaay bi nga xam ne am na ko di ñaanal mboolem jullit ñëpp di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko dollee ñaanal di ñaanal suñu borom sàmm ko te aar ko te yàggal ko ñu ngi leen wax wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. xam naa li ma fàttali mooy yéen laa fa waa nañ la sax mu sancaat wajal de itam wajal de sëñ Modou Dieng la ko sasoon mu rujal ko waaye sëñ Mbàkke sama loolu sasoon kër ga waaye mbayum gerte yooyu li muy rëy rëy teewut noonu muy bayee ci nawet bi buñ demee ci mbirum dërit loolu la ci ma ne woon lu bari man ndax mboora man mi di waxee yow 1967 laa fa njëkk a dem boobu sama bayta laa àndal Sawru Njaay mi nga wax boobu moo jëriñ ji ak góor gu ñu wax sëñ Jili Kebe moom la fa suñu yóbbu mu ànd ak sonaam di ñu toggal 67 man laa njëkk a dem mboora ci daara ja 67 booba la dër lay bay boo xam ne carotte ak lépp loo xam ne dañ koy bay ci tool yi noor da ko daan bay nga xam ne su ñoree buy noppi nawet day jege si ñu jaay ko dongi dem delluwaat ci daay laxasaay yi yemu ca mbayum ceeb mii ñuy wax léegi ba mu koy man booba ñu ko mën bëriwul ndax dëkk bi ñu daan wax mbundoom daana fa bay ceeb boo xam ne bu bi yoon ngóob mi mu sant ko sëñ Moussa Dieng bi yoon sëñ Cheikh Fatak la ko daan sant muy ngóob moo xam ne sart lañ ko daan góobe te booba bay ceeb yombul yemu ca mu sancaat kër Mamar Sarr kër Mamar Sarr ba léegi ba leen tabax yaa nga fa ak gutaa guddi yi nga xam ne boobu yooyu xew na yëpp
mu yóbbu fa boole ko ay xari naari élevage yoo xam ne da ko faa boole ñu boole ko xar yi yor leen foofu ci daara ji muy liggéey mat doomam ji ñuy wax sëñ Xaayam tey muy jàngale fii ci Mbàkke ak sëñ Murtala si doomi sëñ Mudu Faati ñoom la fa yóbboon ñu dëkk ci àll ba yor daara ji am na ku ñu wax Murtala Njaay mu dëkkoon Ngumba ñu koy wax Mura Njaay lañ ko daan wooyee Mura am na tool bu mu joxoon sëñ bi ci Ngumba ñu daan fa bay noota la mujje nga xam ne noota moom demoon na ba defar fa kërug boppam goo xam ne dafaa bëggoon di fa nekk gas fa forage te am naa ci aw naqar sax sëñ Talla ndax démb am na ku ma wax ne ma waa ji ñuy wax xaw ma nan ngom jël na toolee nangu na la ci ëpp ba ca forage ba sax da koo làkkaale nga xam ne liggéey boo xam ne borom lim ci daj mu jut fenn ci benn waaye bu ñu wax Paam Ngom rek xëy na ëpp leen doole nangu ndox ma nangu suuf sa loolu sëñ bi kenn xamul lu mu demee te muy liggéey boo xam ne borom lim ci daj te loolu kat yi mu ci daan liggéey lépp doyewu ko dara lu jariñ ci doomi ji rek ak bëgg ñoom ñu mën cee jariñu ndax gis nga jam ñaaji bi mu koy sanc noonu sëñ Fallou Bousso xam nga doomi sëñ Mbàkke Kanni sëñ Fallou Diop mii nga xam ne moo yaay maam Samba bokk yaay sëñ Saliou ñoo bokk ndey ak baay ñooñu nga xam ne ay doomi soxna lañ ñoom la fa yóbbu ñu yor ñu ne ca élevage ganaar yi xoolal ñooñu kooku nga xam ne sëñ Abdou Samane mii daana ñu tooñ ne sëñ Murtala de li mu fexe mooy daa fexe ba doomi soxna yi mu soppi leen ay apprenti ki mécanicien ngir bëgg ñu seen rëy gi dañ loolu sëñ Abdou Samane daanañu ko wax bu ma saan fekk Alassar daana ko wax bi nga ñëwee ci Alassar gi li nga ci tudd noonu rek Alassar mooy liggéey boo xam ne liggéey la woon boo xam ne adduna bépp ci xajoon ndax keroog bi mu koy tàmbali transport Alassar waxuma sax transport ndax transport moom sëñ bi yàgg na ko def ndax boo ko seetloo 1975 fekkoon na ma mbaar bu ñu daan wax 48 11 S3A nga xam ne Moussa Lo mi dëkkoon Daaru Xuddoos moo ko yoon mu daan daw Njaareem Touba nga xam ne booba 404 rek daw Njaareem Touba du ma fàtte numéro bi ba léegi ndax boo gone saa bu ñu ko sànni ko daan wayantoo 48 11 S3A nga xam ne ñëpp ko daan wayantoo booba sëñ bi am ko mu transport nga xam ne kenn xamu kañ la ko amoon waaye Alassar moom da ci doon wanaat àdduna wanaat Sénégal ne transport du apprenti bu tilim chauffeur bu tilim du ay saagante nit ku jàng am xam-xam am bac moo war a def transport ndax moo mën a xam nan lay joxe nit ñi seen aq loolu taxoon mën di transport boobu léegi lañ ko yàq rek waaye transport dafa waxoon ci gémmiñam ne damaa bëgg gone yi nga xam ne dañoo jàng ba am bac te amaguñ bourse bu ñu mën a jàngee te amuñu fu ñu jàngaleegun nañ leen wutal fu ñuy yëngu di ca mën a jariñu ndax nit ñi jàng tubaab kat ku ci ne li yaa ngi yaakaar ne bon bi da nga am foo liggéey ma bañ ñoom ñii ñu xeemeem ñooñe moo taxoon mu di transport Alassar loolu daan def at saa bu kaar wàccee ab ñu dem ci benn département ci bu dee Thiès la moo indi ñaari nit soo liggéey Kaolack indi ñaari nit boo liggéey Ndaam indi ñaari nit loolu nag xamu ci gone ak tijaan guy jàng xamu ci tukkulóor xamu ci séeréer xamu ci kenn koo xam ne am nga bac te ñuy recruter rek nga bokk ci dañ la indi ndax am na ay tukkulóor yoo xam ne ñu nga dëkkoon Fuuta ku ñuy wax waa ji aaw nga xam ne Fuuta la dëkkoon am na ci koo xam ne ma nga dëkk ci biir Casamance ñu koy wax Jeere Samb kon xam nga ne kooku amul xej ak seen su boobaa te moom na nga am bac rek ñu ñu dugal ci kaar yi nga xam ne lañ ko daan tànn saa bu kaar wàccee rek benn direction yónnee ñaari bac ñu am bac ñu indi leen ñu dugg ci kaar yi di ci liggéey nga xam ne moom li mu jublu woon dëgg mooy dimbale ñi jàng ba am bac te amaguñ fu ñu liggéey am loo tax luñ mën a jàpp ba duñu xemeem keneen ba ba ñu mën a am beneen liggéey loolu la ci jublu woon daan ci dimbale itam ilimaani jàkka yi amul jenn jàkka yi sëñ Tuubaa yu mag yi joo xam ne su weer dee Alassar du génne alal yóot leen di dimbaliwaat sëñ daara yi nga xam ne bokkut ak sëñ daara yi mu jëlal boppam seeneen sëñ daara yi nga xam ne dañoo ne seen kër di jàngale alxuraan te bokk ci yoon wi te siiw mu jaat alam di leen dimbale waaye bokkut ak nag imaam yi nga xam ne dañoo yor ay jumaa nii rek ci biir réew mi mu yóbboo ci jumaa yi ci li Alassar di liggéey kon li mu doon def mooy liggéey bi lépp da ko delloo ci yàlla li taxoon mu ne sama lépp jox naa ko yàlla nag leer na nañ ndax ku toll noonu buy wut alal da nga naan kii alal dong la soxla su ko wutee ba am ko da nga naan kii bëggu dara ndax bis bi mu amee xaalis bu subaa dootu yor benn dërëm ndax lépp lu mu am rek delloo na ko ci yàlla du denc dara denc lu dara ëllëg àdduna mënalu ko dara ni mu ci xëyee woon dugg ci di ci daw ba xëyaat jógee ci noonu la ma sa mel mbub mi mu soloon mu weex tar moom la duggee àdduna ba ni mu génnee àdduna mbub mi gàkkut tilimut deful lenn na mu weexe woon mel ni perkaal na mu sete woon noonu la ñëwee ci jamono ba ni bañ ko noppee gis kenn mësu ko gis ci lu liggéeyal yàlla ci lay xëy ci lay gont amul solo ci leneen jëmm ju mel noonu nag neexute waxtaane ndax lii lépp dañ ko dagg ba mënuñoo sax li ci xew lépp waaye ak njàmbaaram tolluwaayam ci yoonu murit tolluwaayam ci sëñ Touba kenn fekk ko ci kenn fekk ko ci sëñ Touba ndax fi mu teg sëñ Touba du loo xam ne da koy wane ci kaw da koo solaale mbubb ba kenn mënu koo xam rek
mu jël saayiram sëpp nag wan ko àdduna ba ñëpp daw jëm si ko ndax saayir si mu yor waaye mu des baatinam kenn jëriñu ci bu doon téeméeri te ko toppoon ñaar doo nga ciy mën a jariñu te ñaar ñi sax xaw nañoo deeduk caa jariñu ndax waxtu goo xamee ne yow pësteef nga ñëw wala da ngaa bëgg ci lim yor nii ba tax nga ciy xëccu dana la wan lu tax nga def fàtte loolu ba dem ci alal ji. waaye nag dana ñëw rek tuuti ci sëñ Mourtada ci boppam nag ak jaamu yàlla ndax kenn ku ne xam ne yii ñuy wax lépp ci mu daan ko daj ci xam-xam di ko daj ci liggéey di ko daj ci mbindeef yi digganteem ak borom itam ay jaamu yàlla am nag defe naa ne jar nañu junj ci tuuti wan leen ci ñun sëñ Mourtada mooy ki nga xamante ne bii ni ko sëñ Mouhamadou Mamoun Niang waxee rek ci fu mu ko doon way wu am solo sëñ Mouhamadou Mamoun Niang kenn ku nekk xam ko ci xam-xam xam ko ci itam bëgg diine waaye kenn ku nekk xam ko itam ci taxoog njabootu sëñ Tuubaa gi daana ko wax ne yaa marhaban bi ibnil xaadimil Mustafa batal shariati wal xaqiqati wal amal di ko yaatal di ko sargal di ko màggal di ko tatagal di ko wax ne yaay doomi xaadimal Mustafa waaye nag yaay champion ci wàllu sharia ndax ku ko rëdd ca sharia rek gis ne sëñ Mourtada moom wax dëgg yàlla kii mooy rajulu sharia waaye nag mooy champion itam ci wàllu xaqiqa ku xam dara ci wàllu xaqiqa boo ñëwee ci sëñ Mouhamadou Mourtada da ngay bañ waaye itam mooy champion itam ci wàllu jëf wax ji néewoon na lool jëf ji bari lool yaatu lool waaw dem na ba ci biir waaye mu di ko wax naan ko yaay ki nga xamante ne bi bu guddi jotee ba nga làqu yaa ngi déyanteeg sa borom bu bëccëg jotee yaa ngi taxawal ay rakka waaye nag yaa ngi ci jàng bu alquranul karim kon ci noonu la ñuy duggee ci sëñ Mouhamadou Mourtada ñun biñ koy xam fekk na booba wax dëgg yàlla dimbale ko mu dese ci man kàttan loo xamante ne bi dalay yéem bokk na ci yéemee nag li nga xam ne moom la daan julli yoor te mu fonk lool te du ko tardé benn yoon ñun ñii dañu daan toog mu dañuy wax salaatu duha dañ ci indil ay hadis yoo xam ne moom la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñun gannaaw bi lañ xam ne kii kat li ñu waxuñu ko waaye daf ñu doon xiirtal ci ñu di ko def mu daan ci def juróom-ñetti rakka yoo xamante ne bii bu ko xasee tàmbali daanaka ko yàkkamti doo ko fekkee te moom dong mooy wéet di ko def nekk ci da nga xam ne bu dee jamonoy tàngu ne da ngay ñàq ba nga xamante ne da ngay gis fi mu nekk ci boppam day tooy guddi nag boo ñëwee ci Cheikh Mouhamadou Mourtada da nga gis nit ñi wër ko mu nekk ci ñoom ba nga gis moom ci boppam sax boo xoolee day jayox bu nit ñi demee moo xam ne lii jaadootul wañu yow mi fay des ak moom da ngay jàpp ne xanaa kiiru sëriñ bii ma gisoon mu doon jayox dana jàpp di nga taxawal ci ay rakk di julli ba bu noppee yow da nga koy yërëm nga defee ne day noppi mu noppi jël jukki bi léegi mu ne la ñun suñu waqf bi ñu waroon kii sax am na ci loo xam ne ba ne léegi noppi wu doon yow nga te boo ko fay bàyyee doo xam moom kañ lay noppal waaye day foxtu woo jóge ci njël fekk nga ko ma ngay julli nga xam ne da ci am bis yoo xamante ne bi moom day enchaîner ndax dafa mënoon a yàgg ak nit ñi ci biti yàgg ak ñoom ci seeni soxla waaye yàgg ak ñoom ci bëgg leen a jariñ kon wàllu jaamu yàlla daf koo fonkoon xër ci yàgg ci di ci sonn di ci defit loo xamante ne bii yow da lay yéem yow mi nga xamante ne bii yow yaay ndaw ak julleem am na ñooñ sax dañ ko daan xaw a daw ndax ay rakkaa yoo xamante ne bii day gudd te taxaw yàgg lool taxaw ba day yàgg rukon ba day yàgg sujjóot ba day yàgg taaya ja day yàgg nga xam ne am na bis boo xamante ne ñoo ngi koy fàttali ci aéroport Ndakaaru sëñ bi di waaj a dem États-Unis d'Amérique ci tukkeem yooyu mu daan def ñu dem ba nga xamante ne mii mu ne dañoo war a far julli rek gannaaw ñun suñ li ci des moom nee nañ fukki minute ak ñëw nag na waxtu nañ julli rek dañuy bañ ñu soññ la ci ma ne nañ julli rek ñu ne xam naa ne kon xam naa gannaaw waxee nañ ko nii xam naa ne dana gaawantul julli mu julli nu raw nam daan jullee ñay ñëw foo nag yéen def naa dañu leen fi bàyyi di lu nañu wax ko di waaye si julli na def na ay lawaraatam def na ay léppam ba noppi jóg ànd ak nit ñi dem ci avion mu mel ne
amul lenn loo xamante ne bii mën na koo yëngal wala mu mën koo tere li nga xamante ne bii moom lay def ci ay jaamu yàlla du ko wàññi te itam dara munta tax mu wàññi ko waaye dara itam munta tax mu yeexe ko wala mu tardé ko wala mu jëlal ko jamais doo ko gis. beneen bi ci des nag lii mel borom xam-xam bu mag daan wax nee na doy na njommite nga ñëw gis sëñ Murtada moo xam bëccëg la wala guddi la te fekkoo ci loxoom jukki bi alxuraanul karim. maa ngi fàttaliku bis boo xamante ne bii ambassadeur u Égypte bi nekk Dakar daf ko soxla woon rendez-vous boo xamante ne bii moom la ko joxoon fekk téere yu mu doon lijjanti yu jëm si ci daara yi ba téere yi ñëw mu bëggoon ko jëmal kër ñu ànd fa man ak sëñ Saliou Mbacke wax sëñ Xaadim Lo ñu demee ba ci yoon wi mu gis ne jikko bi ñëwut ma ne man net kon damay wàcc dem jël ko mun déedéet nañ dem rek nañ dem oto bi mën naa wëlbatiku waat ñu dem ci rond-point ba njëkk a àgg ñu wëlbatiku bi ñu dem mu ne ñu jukki bi day am solo goo xam ne boo nekkee ci taax yu mel nii da ngay wut loo teg sa bët ndax boo wutul loo teg sa bët dana am fu mu tegu foo xam ne du la neex muy lu am solo nga xam ne dañoo wëlbatiku ñëw ba ci kër gi jël jukki bi jël si jukki yi door a ànd ak moom ni ñaareel ba itam amul benn bis boo xamante ne bii da ko daan toog rek ne même mu defee ay jaamu yàlla ba noppi nam mën a def na ne ñu am na daana ñëw kenn ku ne xam na ne Ndakaaru samedi ak dimanche yooyu duñu liggéey bu ko fa fekkee gannaaw moom yàlla dafa dogal yi nga xam ne moom la daan andi ci ay oto mag yi nga xam ne moom la daan andi ci yeneen i marchandise yu demee noonu day nekk ci port bi léeg-léeg mu nekk yi di ko lijjanti kenn ku nekk xam ne moog douane bi daanañ am ay kii ndax daana la wax ne waaye douane ji naan ko ñun de Abdou Diouf de nee nañu douane moom la ñu yore réew mi mu ne dañuy fexe bay liggéey di yore réew mi leneen lu dul douane waaye ab douane yorul fu mu réew fekk bu ñëwee dañ ko ci oto yi muy indi yooyu dañ ko ci son buñ dañ ba yor nag mu jekki-jekki woo sëmër ne nañ dañuy dem ca port ba seeti oto yi de dem noonu dem wër oto yi ba ñu gis ko mu daal di dellusiwaat am bis boo xam ne kenn ci njaboot noo ko wax ne tey ñoo faa yeb la rek man mii rek de boo ma fa yebalee dinaa dem xoolal la ko dinaa dem seeti ko mu ne tey ñoo dem te ñëw rek loo man rek boo ko dee ko def ndax jamono dina ñëw loolu dootoo ko man te xam na ne moom tànk yi muy seq jóge ko këran dem ba ca port ba xool loolu dellusiwaat loolu xitma la loolu liggéeyal yàlla la moo tax xam na ne lu ci ne tiyaaba nañ moo tax daawul toog léegi nag Cheikh Mouhamadul Mourtada luñ mën a wax ci moom dana yaatu mën naa wax ci ñoom lu bëree bëri waaye nag dañ koy tënk rek ci ne sëñ Mourtada radiallahu taala anhu ak liggéey yu rëy yii mu fi def ak lii mu def ci bokk ak lii mu def ci xitmal islaamiya ak lii mu def ci xam-xam li muy yaatu lépp kenn ku nekk xam na ne moom léppam da koo jooyaloon yàlla borom bi subhaanahu wa taala lépp mu dem mu def ko waqfu lillahi subhaanahu wa taala ci noonu la fi dundee ba yàlla dogal itam lam dogal ci moom kon danañ wax ne Cheikh Mouhamadou Mourtada radiallahu taala anhu liggéey bii nga xamante ne bi moom la doon liggéey te muy daara yi yépp nag gannaaw ba yàlla dogalee ci moom lam dogal ci moom tey liggéey bi fu mu àggoon juróom mën nañ ne dem na fa fukk yokk na ci wàllu quantité yokk na ci wàllu qualité loolu itam nag ci lépp itam ci njiital xalifaam bi nga xamante ne bi moo fi nekk muy Cheikh Mamour Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtada yàlla guddal fanam te dëgëral ko ba lim yéene ci waar wi lépp yàlla may ko mu àggale ko ci sagoom ñu ànd kook moom lim njëkk a def mooy dafa façonné liggéey bi moderniser ko façonné na ko mooy dugal na ci yeneen xeeti xam-xam yoo xamante ne bii miinuñu ko moom te muy lu nit munta ñàkk lu ab jullit munta ñàkk yaatal ko itam yëkkati na ko itam ba àggale ko ci darajay université lu baayam yàggoon a rêvé yàgg koo bëgg yemuyu ci tam waaye yaatal na université yi ci boppam def ko ci Ndakaaru def ko ci Bambey def ko ci Touba def ko ci Ndar façon ne ko itam def ci ay filières yu bëree bëri li may wax bu yàggul rek ci benn majmua ne li nga xamante ne bi mooy objectif am mooy li nga xam ne moom la nit ñi miinut former nit koo xamante ne bii dafay nekk muhandis nekk imam mooy defar ko mu nekk ab ingénieur nekk ab imam
kon moom liñ koy ñaanal mooy yàlla na yàlla taxawu ko, yàlla na yàlla aar ko, yàlla na yàlla guddal aw fanam ba lii nga xamante ne bi mooy liggéey waajur mu ànd ko nag ak rakam Cheikh Saliou Mbacke mi nga xam ne mooy directeur général Al Azhar ak mboolem njaboot gi yëpp ak ñi nga xam ne ñoo ciy liggéey yëpp nekk ay directeur ci centre yi ak ñi nga xam ne ñoo fay jàngale ak ñi nga xam ne ñoo fay yëngu yëpp ci wàllu liggéey bi ñoom ñëpp yàlla na leen yàlla taxawu ci biir barkeb liggéey bi nga xam ne liggéey bi suñu borom la nam ko daan waxee. ñu ñëw nag ci Cheikh Mouhamadou Mourtada bis ba nga xamante ne bii moom la génn àdduna nag àdduna bépp yëngu te yëkku ndax àdduna bépp la fi nekkaloon ñëpp la fi nekkaloon moo tax ñëpp yëkku yàlla dogal na mu ngi ko defee ci Maroc ñu indi ko fii ci Sénégal keroog ñu bëree bëri seen xalima yëngu na seen xol yëngu na képp ku yàlla may xarixa charia te nga xamoon ko tey bind nga ci keroog bañ koy dajale mënuñu koo dajale lépp boo ko doon teg tey dana mat diiwaan te ñëpp ci seen xol lañ waxe liñ naan way wu ñor lañ ca def way yu ñor mooy loo xamante ne bii amul takalluf amul tasanno da nga koy yëg di ko dund di ko wax boo ko waxee bu génnee nit ñëpp xam ne lii lu saf la. danañ ci tudd rek kenn koo xamante ne bii doomam la doonoon xaritam doonoon wëllëreem mooy sëñ Moustapha Saliou Mbacke sëñ Moustapha moom sëriñ Saliou keroog ci guddi ga ba mu ko yëgee yëg na ci boppam loo xamante ne bii nee na mosu koo yëg jël xalimaam itam li ma wax léegi mooy way balaa neex comme ni ko ñi nga xam ne ñooy def naqd shi'r yi di ko waxe balaa neex day doon loo xamante ne bii da nga koo dund te yëg ko boo ko génnee muy lu ñor day wuuteeg way ba nga xamante ne bi kii dafa gis ne ñeekat dañuy taxaw ca Sahara ba di taxaw ca Diyaar Daarise di taxaw ci atlaal ya déedéet loolu lépp defu ko lim yëg la doon wax mu ne bakatil ardu wassama wa bakal Moustapha dama ba ñëw ci waaye moo nga xamante ne bi moom la wax nag te mu dëggale lépp nga xam ne mooy luxsu sëñ Mourtada daal ne wa huwa fii munjazaatihi fi'lu Muusa wa Barhama wa huwa fii mu'jizaatihi luxzatun lan tutarjama wa huwa fii mu'jizaatihi ruuhu Iisa bnu Maryama wa huwa fii haddi zaatihi luxzatun lan tutarjama ñett yooyu la wax fa huwa fii munjazaatihi fi'lu Muusa wa Barhama boo dee xool ay réalisation xoolal ci yonent yàlla Muusa ak yonent yàlla Ibrahima kenn ku nekk xam na ne ku jàng seen siira ñoom ñaar seen taarix da nga xam fi ñu jaar ak li ñu def nee na wa huwa fii mu'jizaati boo dee xool nag ay kiimtaanam ak ay karaamaam xoolal yonent yàlla Iisa kenn ku nekk xam na mooy yonent bi nga xam ne yuhyil mawta yubri'ul akma wal abras waaye boo dee xool jëmmam ja nag nee na xoolal ceex woo xamante ne bii kenn du ko mën a tekki ba ilaa yawmi diin muy wax ju matale ju jotale joo xam ne boo xoolee sëñ Mourtada mooy ma loolu ndax jëmm la joo xamante ne bii lim réalisé fii ci àdduna ji xajul ci jëmmi doomu aadama day mayeg suñu borom rek yàllaa ko baaxee loolu may ko loolu kon ñu di ko ñaanal yal na yàlla dolli ko ay leer yal na yàlla dolli ko ngërëm yal na yàlla dolli ko yërmande moom mboolem jabootu Seexuna Si Ahmadu Bamba radiyallahu taala anhu yëpp ak mboolem siddiqiina suhada ak saalihin ak mboolem mooy ñu baax ñi ñëpp di ñaan itam nag liggéey bi nga xam ne moom la fi bàyyi te muy liggéeyub lislaam bu yaatu yàlla na yàlla sàmmal ko ko aaral ko ko lépp itam nag mu defoon ko ci biir waaru way juróom ma Seexuna Si Ahmadu Bamba radiyallahu taala anhu yàlla na yàlla sàmmal ko ko aaral ko ko ba nam ko bëgge woon yàlla defal ko ci lu gën a kawe njortam yàlla mën na loolu yàlla mën ñi ci nekk ñëpp itam yàlla na yàlla taxawu leen aar leen waaye yàlla na yàlla taxawu itam nag mbooleem taalibe yi mbooleem ji ndax ñëpp ci xër ñëpp ci taxaw di ñu dellu nag di ñaanal itam nag sëñ Mamoor Mbàkke ak ay rakkam di ñaanal nag Serigne Abdou Samad Mbàkke mii nga xamante ne bii moom it daa xir ñu xamoon ko maa ngi koy wax ne xamoon ko ci Cheikh Mouhamadul Mourtada mu soppoon ko lool bëggoon ko lool daan wéet ak moom lool lu bëree bëri nag nga xam ne lii tey moo ko initié mooy ki nga xamante ne moo yor mubaadara bi te xër ci moom rek moo ko waral
ak bëgg gum ko bëgg ak sopp gum ko sopp ak xam gum xam ne ñu bëree bëri xamuñu ko ndax yu bëree bëri ci ay tomb yoo xam ne waroon nañ ko cee jaar yàlla dogalul ñu mën cee jaar ndax waxtu wi lim xat moo tax waaye nag yoon yemul ci benn incha allah bunti bi tam kenn ubbi ko bu soobee yàlla danañ ci ñëwaat danañ ci gën a yaatalaat bu baax a baax kon sëñ Abdou Samad ñoo ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm di ko ñaanal yàlla defal ko fan wu gudd ak wér-gu-yaram ba lim mi yéene moom tam lépp ci liggéeyub sëñ Touba bi yéene ko ci njabootu Serigne Touba gi yàlla defal ko ci ak yoonu Serigne Touba bi yàlla defal ko ci lu kawe njortam moom sëñ Abdou Samad. ci cant gi ñu rek ndax sëñ Abdou Samad taxawaayam bi mu taxaw ci waxtu ne lépp luy jëmmal sëñ Touba di ko wane mu di ci sonn. du tey rek la ko tàmbali yàgg na ci koor gi ci lépp lu xew rek dana ci wane sëñ Tuubaa ba ñëpp gis ko kon nag noo ngi koy ñaanal yàlla yàggal ko fi te wéral ko may ko fan wu gudd ànd ak wér-gu-yaram ba li mu yéenee liggéeyal sëñ Tuubaa lépp ci kër sëñ Souhaïbou gii mu bokk suñu borom may ko kàttan gi ak wér gi ak man gi ba lépp li mu bëgg a liggéeyal sëñ Souhaïbou rek mu liggéey ko ba te ñëpp xam nañ ne de lépp lu am rek moom it daloon na ko sëñ Touba kon nag loolu nga xam ne lu mu daloon ko sëñ Touba di wane sëñ Touba rek ko tax di sonn kon nag coono yooyu yàlla na ko suñu borom faylu kawe njottam jërë ngeen jëf sëñ Mourtada jërëjëf. jërë ngeen jëf mbokk yi jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mourtada Diop jërëjëf Serigne Mourtada Sy ci kàddu yu am solo yi ci jëmm ju tedd jooju ngeen doon waxtaanee di Cheikh Mouhamadul Mourtada mu mel ne bu ñu bëggoon a yaatal ci ak dundam danañ fi am ay weer waaye danañ fi am ay at te du mat ku ne gis na waxtaan ni mu demee dañ koo cof rek ndax sëriñ bi neexut a waxtaane dañuy fàttali rek la Cheikh Abdoul Ahad waxoon ne Cheikh Mouhamadul Mourtada jaamu ne yàlla te yàqalu ko digganteem ak doomu aadama yi dara waaye jëflante na ak doomu aadama yi te yàqalu ko ak jaamu yàlla am dara nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad dafa mel ne dafa wax ne Cheikh Mouhamadul Mourtada loolu leen rawe te lépp yàllaa ko taxoon a jug ndax jug ngir jariñ doomu aadama yi rek dafa jafe te loolu rek moo doon dunduk Cheikh Mouhamadul Mourtada loolu moo doon yéeneem moo yéene ji nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba amoon ci jaam ñi ngir wane ne moo fu wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam te wuutu fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy nga fexe ba doomu aadama yëpp jariñu képp ku nara dem ci safaan nga fexe ba gindi ko taxawaay boobu la Cheikh Mouhamadou Mourtada amoon te daawu ci xool mbokkam daawu ci xool xaritam ci noonu ko Cheikh Mouhamadou Mourtada Diop doon leeral rek boo demee fee ca Dagana am na fa dëkk boo xam ne ab pël moo nekk directeur ba te ba muy jàng daf daan sàmm ay nagam bu yoree ay nag bu dikkee daf koy taxawal ci day ñëw ci wetu école bi dugg ci biir école bi jàng ba génn continuer sàmm ay nagam fii may wax ak yow boo demee ca dëkk ba pël boobu moo fa nekk directeur kon loolu lépp day wane ne rek Cheikh Mouhamadou Mourtada ab liggéeyam yaatu woon na Cheikh Mouhamadou Mourtada ab liggéeyam kawe woon na waaye ci wàllu mbokk yi ñu doon leeral lépp digganteem ak mbokkam ak fonk démbam ak fonk nitam Kaolack am na bis boo xam ne mas na faa dem wane ne dafa am wóllëre wu yàgg wu mu fi amoon di ko seeti ñu ne ko kooku de sëñ bi fi mu nekk xaw naa sori lool ndax mi ngi ci digg marché bi mu ne déet waaye nañ fa dem rek keroog dañoo xuus ci digg marché bi ngir seeti góor googu Serigne Mourtada doon seeti ngir wóllëreem la bu mu demee ba fekk ko waa ji dafa teg benn taabal nii di jaay ci taabal waa marché bépp bàbbi ko loolu lépp dafay wane taxawaayub Cheikh Mouhamadou Mourtada wane ne moom doomu aadamaa ko ñoroon wane ne moom taxawal liggéeyub lislaam moo ko ñoroon kon tënk Cheikh Mouhamadul Mourtada ci genn tàkkusaan wala ci benn bis defe naa loolu dana jafe lool waaye kon dañ koy yamale fii ba jëmmi jamono incha allah doon ci dikkaat waaye ba dañoo daaneel suñu kàddu danañu sant Cheikh Abdou Samad mi nga xam ne moo waral jataay bii tey ngir waxtaani jëmm ci tey di jiiti Cheikh Mouhamadul Mourtada waaye di ñaanal mboolem njabootug Cheikh Ahmadou Bamba gépp gi nga xamante ne bi ay magam ak ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ci liggéey bi ak mboolem waa Al Azhar di ñaanal Cheikh Mame Mor ci taxawaay bi nga xam ne am na ko di ñaanal mboolem jullit ñëpp di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko dollee ñaanal di ñaanal suñu borom sàmm ko te aar ko te yàggal ko ñu ngi leen wax wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu